asalaamaaleykum mbokk déglukat seen rajo Sud FM 98.5 man nañu mbégte teew fi ñu àndoon ngeen teewlu seen émission loo ci xam di jégalu nag ci waxtu yi nga ay simili ñu tardé ndaxte nag oto moo panne ca yoon wa yéen ñiy jógee bëgg tourner pour jël tali foire bi wala kii bi VDN bi donc ngeen éviter ko teel balaa nag ngeen di wiiri ba dem fa nga xam nag moo di yeneen bërëb yu xaw a sori tuuti ndaxte nag loolee mooy gàllankoor gi foofee booy jël li nga xam ni moo di VDN bi. di nuyu ñëpp ñi nga xam ni jamono ji ñoo ngi ànd ak ñun sur seen rajo Sud FM di leen di maanaam di fas yéene ànd ak ñoom ci waxtaan wi nga xam ne nag daanaka dañ leen koy indil saa su ne tey nag comme ni ñu koy defee rek samedi ji bu waxtu yu jotee ñu fas yéene ànd ak àdduna wërngal këpp ci xeetu waxtaan yi leen indil du ci génn nag li jëm ci wàllu lépp rek doxalinu réew mi léegi nag ak yenn xew-xew yi nga xam ne daanaka waxtaanee woon nañ ko fi waaye teewut tey dinañu wéy bu baax a baax di waxtaanee li jëm ci wàllu coow la woon nag bëri woon na lool ndaxte nag daanaka ñi nga xam ne ñoo di syndicalistes yi ak ñi seen xel màcc jëm ci fànn woowu dañ see bañoon waaye nag teewut nee nañ daal nañ ci delluwaat mu di lan mu di ubbiteeg classe yi nga xam ne dañoo war a def examen. dëgg la am ñu ne dañ ko war a def ndaxte tamit loolee buñ ko defee dinañ jàppale xale yi ci dox ci mbedd meeg ak dem ci plage yeeg ak yeneen yi nga xam ni daanaka gis nañ ko ni daal ni xeetu bu relâchement la waaye tamit ñu dem jàngi ak organiser leen moo ëpp jàmm ci ñëpp am ñu ne déedéet mbir mi boo mooy nag dina indi yeneen gàllankoor ndaxte bañ ko dooree gis nañ fi daanaka ay ñoo xam ne dañoo yóbbaale jàngoro yi si seeni yenn dëkk waaye teewut am ñu ne daal nañu vivre avec le virus waaye tamit loolu teewut ñenn ñi bañ daal ni loolu mën na indi yeneen i gàllankoor jëmale ko ci ndaw yi ak ñiy jàngaleek ba ci sax ñi nga xam ne ñoo ci askan wi ndaxte xale yi dem école bay delluwaat ci ni kërëb yenn yëpp a ngi ci ak lu teye waaye teewut askan wi am nañ ci lañ ci xam ci fan woowu ñu mën cee woote ci 88 628 98 98 si seen émission lu ci xam nag sur seen rajo Sud FM ñu jël ki ci ligne bi bisimilah ku baax. asalaamaaleykum. maaleykum salaam. sëñ Moussa Nodé. ñoo ngi lay ziar lu bari. ñu ngi delloo ziar waay. taarika alhamdulilah. di ñaan sutura xewal fan wu gudd lool. allahumma amiin waay. lii lëmbe réew mi lëmbe àddina bi sax laay wax yàlla na ko yàlla tegg. amiin amiin. di kontaan lool ci yéen. thème bi ci wax. man lay Moussa Hadj. njàqare ak tiitaange laa ci am. déet waay. waaye njàqare ak tiitaange laa ci am. parce que Moussa gis na lu ñëpp bokk. waaw. kenn ku ci nekk la cay sëb seen banque koy jox. waaw. gis nga jàngalekat yi. par le canal de leur organisation syndicale. leur différents syndicats. war nañu leen a déglu bu baax a baax. waaw. xalaat yi ñu ñëw ci ñu tenir ci en compte. parce que dañuy wax ne lu ñu def. te bu ñu koy def doo ko fekk li ñu def la compte. kon bu fekkee ne bii dañuy dem dañuy ne nañu reprendre. reprise ba def fiasco ak la ci am lépp. loolu waroon na leen servir de leçon. bu ñu demee door reprendre dañu waroon a toog autour d'une table. parce que bu ci nekk yenn xalaatam. ak bu ci nekk ñu posé seen ndax it nga xam ne kii da nga koy yónni. muy dem ci barab. loo xam da nga koy yónni moom la ko min moom moo koy dem. jàngalekat yi un peu partout dans le pays. les coins les plus reculés ñu nga ko. waaw. abri provisoire te ci ñu ngi dugg ci ak yeneen gàllankoor yoo xam ne ñu ngi ci biir te xëy na duñ ci téye compte. waaw. kon bu fekkee ni bi loolu dem na ba am ak jàngoro ji mu mel ni état bi dafa démissionné bàyyi jàngoro ji ak population yi parce que loolu lay niru. déet waay. ndax bu mais loolu lay niru Moussa parce que tey ci mu nekk. mortalité baa ngi yokku. ñetti fan yi mujj yi mortalité baa ngi yokku. cas communautaire yi ñu ngi yokku. fenn ku nekk jàngoro yaa nga fay jooba jonge. kon bu ñu demee ba àgg foofu réew mi kenn ku ci nekk nga jaaxle. naan nan la ñuy def ba génn ci nawet baa ngi ñëw béykat yaa ngi jaaxle ndax jiw ak yeneen ma yaakaar ne loolu bu ñu demee dañu war reprendre classe yi waruñu recopier ci beneen pays parce que recopier ci beneen pays maanaam waa France parce que lu gën a bari ci Sénégal li ñuy def lu xew France boo toogee Sénégal ñeenti semaine da nga dégg ñu ngi koy def kon dañuy recopier kon bu ko defee lii tax ma ne am naa ci tiitaange ak njàqare parce que jàngale ko ci tey jii la amoon ci bu départ bu njëkk ba rek mooy amaat fiasco lay def
ah déedéet waay mais suñu leen organisé bu baax suñu leen organisé bu baax parce que engagement yi ñu jël duñu ko respecté. dañ ko du respecté. mais bu nekkee ñoom li ñu wax ni maanaam lii di protocole sanitaire yëpp nañ ko respecté loolu est-ce que gënu tamit ci ndaw yi nga xam dañ leen di bàyyi ñuy nekk ci di exposé wu tout le temps aussi. mais ndaw yi boo da xoolee si mu nekk ci dëkk bi Moussa ban surveillance la am demal ci géej gi. benn fan demal ci booru géej gi. demal ci littoral man boor boobu laa dëkk. dem fa léegi nii boo demee géej gi dafa mel ni génte bu tàkku sax jotee nag boo xamante la. ñaata yoon la xale laf si pourtant police baa ngi si xam nañu ko gis nañu ko te jéemuñ ci dara amuñu benn système bu ñu génn boo xam ne que danañ mën a canaliser sa xale yi. père de famille ñoom ñooy sa xale parce que tey xëy na sa doom da nga koy mën a yóbbu ci benn fan nga koy yóbbu tey ak situation bi foo ko yóbbu ci kër gi rek nga koy mën a bàyyi. boo koy liggéey bàyyi fa xale. danañ dugg ci loo xam ne lii xëy na bala ñu ñëw sax di nga fekk ñu def loo xam ne du noonu. parce que dafa am loo xam ne lii rôle état la du rôle citoyen. état bi ci boppam moo ko war a jël en charge. waaw mais bu fekkee ni dina kenn ku ci nekk da ngay déglu président de la république. mais président de la république. mais moom mooy le chef suprême. dafa nommé ay ministre am ay député. am ay préfet sous préfet gouverneur commissariat yi. ñooñu ñëpp kenn ku ci nekk am na tànk boo ci war a taxawee. ca côté ba nga féete parce que doole toll. bu fekkee ne bii loolu def nañ ko ba mu mag ñu bañ ci dugal nag politique bañ ci dugal camaraderie kii nu ñu ko waxeete kii noo sama xarit la wala noo bokk sëriñ wala noo bokk tarix wala ñoo bokk lëfi ndax loolu dafay yàq noo bokk parti fu mu duggee yàqu-yàqu dugg na. noo bokk sëriñ fu mu duggee yàqu-yàqu dugg na. très bien kon bu ko defee. état bi fi mu toll nii. il est temps que ñu xoolaat seen taxawaay population yi. xaw ma nag mënu fee nekk Moussa ndax rajo yaa ngi fi wax. waaw bu ma jëlee Sud FM tey chaque samedi ak wax sa xalaat bi la ci nit ñi di génne am na ñoo xam ne ñi seen xalaat wax dëgg yàlla rafet na du ma tudd tur. mais ñuy wax ci seen xalaat am na ci ñoo xam ne ñi vraiment ay référence la ñu mën nañu jël ci ñoom xalaat. ndax seen wax sa xalaat bi bu fekkoon ne bi dañu koy déglu di ko tànn te bañ ko tànn nag tànnu xaritoo ndax am na ñoo xam ne ñi nag jaruñu dëgg. parce que tàcc lañu fi nekk ak pomaat. waaw li xale yi wax naan ay dóor la. d'accord kon bu ko defee. njàng mi. bu baaxee lépp baax na parce que réew xam-xam a ko yor. te xam-xam bi nag ci njàng bi lay jógee. dëgg la bu fekkee ni bi nag dañuy bàyyi njàng mi en rade. dafay daal di poser problème. tey jii li nga xam ne li tey moo posé mooy tey santé bi. santé bi tey am nañu benn kàngam boo xam ne bi jóge na Sénégal dem ci beneen organisme. loolu aussi beneen problème la boo xam ne bi parce que fa mu nekkoon. xëy na dana am ko remplacer. mais dama ni widd lay doon. est-ce que ki ko remplacer dana mën a def la foofa daan def. pourquoi mu dem parce que am na loo xam ne li bu ko amoon fii du dem. d'accord parce que réew dana dem ba tollu foo xam ne si kenn ku nekk da nga war a indi sa participation. mais bu ñu demee bateau bu demee ba bateau bi ngelaw li bari bateau bi ñu naan day suux ak du suux. mais dama ni kenn warul génn dañu war a toog pour sauver bateau bi. jërëjëf foofu la ñu toll. jërëjëf sëñ Moussa ñu ngi lay gërëm di sant ñu mën a may ñeneen ñu bokk ci waxtaan bi ci 88 628 98 90 salaamaaleykum. waaleykum salaam. ku baax na nga def. waaw turandoo maa ngi lay ziar. waaw delloo nga ziar turandoo. di rafetlu waxtaan wi. jërëjëf. di ñaanal d'abord sa sponsor. waaw. yàlla yokk ci affaire am bu baax. yàlla amiin waay. di nuyu aussi sëñ Jibril Sène. nuyuwaale Boun Afane ak Père Boy Diaw. ñu yóbbaale ñi ci des ñëpp. ndax ku lim doo matal. dëgg la. turandoo. xam nga dañ ne réew ñetti mbir yi koy doxal. réew mu dox njàng ma day baax. waaw. réew mu dox santé bi day baax. réew mu dox mbay mi day baax. waay. te ñetti ji. amul benn bu ci dox. dëgg la. kon ñun suñu réew mënut a dox. te boo fàttalikoo. léegi mu mat at. mos naa la wax lu mel nii ci émission bi ne tant que ji baaxul. lépp lu ñuy def ay discours la def. mais mënuñu fi wax ba réew mi bouger. Moussa ouverture le 25 il faut que dañ koy comprendre ci benn aspect. France dafa am ay écoles yu nekk biir Sénégal yoo xam ne programme française la ñuy jàng. te ñooñu bu France ubbee ñooñu dañuy ubbi kon il faut que ñu pousse suñu yeneen école yi nga xam ne programme Sénégal la ñuy jàngale. ñu mën a génn. lii kese la du leneen. il faut que nit ñi yeewu. bu ñu bëggee man du ma déggee ba ci ministre bi di wax naan programme Sénégal
président mu ngi wax ni pour nañu ubbi ndax programme Sénégal. te ñun ñu xam ne jànguñu programme Sénégal ndax pour nga jàng programme Sénégal il faut nga jàngale Sénégal ñu jàngaluñu Sénégal ñu jaar ci école xam nañu loolu. tey boo demee ay programme Chine lañ lay wax ak. Europe nouvelle ak kenn xamul. mais est-ce que kon ñun waruñu mënul toog période bi nga xam ne kenn demul école. ñu dem def ay lël wax ak enseignants yi wax ak ñi nga xam ne ñoo fi ay tàngam ci wàllu woowu ñu jéem a xool ban programme la ñuy adapté nag pour suñu réew mu nekk benn nouvel départ. oui mais defuñu ko Moussa demal dans ay dem Casamance nga dem ay booru Tamba Ndar plus particulièrement ay Mbaxana. lan moo fa am ay abri provisoire. waaw ñu commencé taw ñooñu ñu ci biir ndox mi nan la ñuy jàngee. oui. y a problème Moussa li ne ci réew mi. tappale di fi ne. kakafuni di fi ne. ak jàpp nit ñi di leen sëlëm loolu la ñu war a arrêté. wax population bi dëkk bu ko defee ñu mën a am benn page bu bees. boo xam ne moom la ñu bind ci histoire du Sénégal. mais lu tax ñu bëgg a bind ancienne page bi rek ba léegi depuis que Sénégal amee indépendance. nga jóge foofu nga laal santé bi. docteur Aliou Diouf c'est normal mu dem. Moussa. waaw li ngay jàng li nga daj yëpp. waaw li sa réew ñu lay fowee. c'est un autre cas sérieusement. d'accord fooy est-ce que dañ ko fooyee non fooy wuñu ko. non dama ni li nga jàng. oui. parce que tey lu mel ni. mais tout le temps il continue de servir le Sénégal ndaxte même bu nekkee foofu tamit il représente le Sénégal aussi. xoolal Moussa. waaw xam nga foofu li tax ma wax la loolu. waaw. c'est pas parce que moom la ñuy fowee. waaye da ngay xool ni yeneen dëkk yi nga xam ne dañu am feebar. bu demee ci wàllu communication wàllu dogal ñan ñoo koy jël ñan la ñuy diisoon. ñu nekk ci santé la ñuy diisoon. ndax boo diisoowul ak waa kër docteur bëgg a diisoo keneen ku newul ci mbir parce que kon doo am résultat ci li ngay fekk. ouais d'accord. ñu daaneel ci li nga xam ne mooy mbay mi. parce que ñu ngi wax ni dañuy war a jébbale jiwu yeeg yooyu. waaw boo léegi de moom. Moussa. am na luñ si bëggoon wax bërki démb. ci affaire littoral bi. waaw. dama lay jox benn wax ngay bàyyi ci xel bu baax. na ci ñëpp bàyyi xel. te ñu ngi ciy sàkku ndimbalu ñëpp itam. Moussa benn portion de terre moo des Dakar. waaw. ku mu neex nag wëral Dakar. xam nga mooy fan. ci centre horticole bu Cambérène nekk fi ñu jàngalee mbay. waaw. te ku fa dem école ba dee na. wallahi azim école ba dee na Moussa. mais école boobu fa la ñuy tàggatee ñi ingénieur ci wàllu mbay ak yooyu. fa la ñuy tàggatee ñu bare ci wàllu mbay. waaye école ba Moussa dee na rajo laay waxee. li may wax lu leer na. lu ko rey noonu nga dem gëstu ci. lu ko rey. école bi dee na parce que gestion bu bon moo ko rey. école bi dee na parce que actuellement boo fa demee ay nit ñu retraité ñoo fa nekk. école ba dee na parce que état recruté wul ay nit ñuy jàngale ci wàllu mbay yóbbu leen. école bi dee na parce que ministère de l'agriculture ci boppam moo jël ay oto yu yàqu dem teg ci école bi mu nekk benn dépôt mécanique. ku mu neex na dem vérifier amul matériel pédagogique bu élèves yi jàngee. élèves yi sonn nañu. wallahi la dañ leen dimbali. d'accord te fu muy muccee. mooy portion de terre boobu ñu jël ko jaay. déet loolu la def. ci loolu la nar a mujjee. parce que Moussa luy raam ci ñàkk la jëm. bu ko amee kër gu baax. école buy jàngale ci rajo laa nekk. nañu dem ñu yóbbu fa ay caméra ñu dem vérifier. ouais. nañ fa yóbbu ay caméra ñu dem vérifier. d'accord ñu xool niveau école bi par rapport ak na mu meloon bu njëkk. d'accord. tey am na ñoo koy laaj pour Dakar sax xamuñu ko. d'accord ci école buy jàngale wàllu mbay te waaw normalement war nañ ko ñongal parce que fu ñu toll nii fu mu ne nii moom mbay moom moo yor dëkk yëpp actuellement te moom suñu ko ñongalee Sénégal du ñàkk mu indil ñu njëriñ incha allah jërëjëf Moussa loolu dañ ciy lancer appel président de la République. d'accord incha allah parce que man mii di wax ni sortant laa ci école boobu laa génnee 2005. waaw. na mu meloon 2005. rafet taaru mën a créer lu ne. école bi mën na demal boppam Moussa. d'accord sans pour autant moom budget état buñ ko yoree yori bu baax. jërëjëf ñu ngi ci nekk ñun ñi nga xam ne ñoo jiitee ci école boobu. ñu ngi ci nekk ci ay panel. di ci liggéey di ci bind pour jéem a fexe nu ñu jokkoo président. pour wax ko suñu cri de cœur ndax école bi ñu mel dara baax Moussa. jërëjëf sëñ Moussa kon ñu ngi lay gërëm si moom tamit cri de cœur boobu mu lancé ci école boobu nii fa la ñuy tàggatee ndaw yi ñuy tàggatee dëgg la sax bokk ci seen rajo Sud FM 98.5 ñu jël ñi ci ligne bi salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. Hadj Baol. sëñ Moussa. na ngeen def. ñu ngi lay ziare bu baax a baax. waaw kan mbaa ruuj nga.
waaw des Moussa passé nañ foofu léegi. lu mu ci xam man dama béykat di. Moussa rek naa ma baa tax nga wala buural nga ba. waaw mbaa lan nga. tax nga wala buural nga. tax nga wala buural nga waaw ay ca bokk tax nga baa buural nga. waaw damaa faru woon nag. waaw taxuma waaye buuralaguma ndax gisaguma jiw yi. yaa ngi gisaguma jiw yi. déedéet gisaguma ko. donc foog jiw yi ñëw pour ñu mën a buural. waaw damaa xalaat ne xañ na feeg samedi bii di ñëw. ñun baykat yi comme tey waxtaan wi jëmul foofu. mën nañ ci ko si baax kay loolu kay si mën na si dugg kay ndaxte ci la bokk. mais Moussa boo booleeg baykat yi ndax ma waxee loolu. waaw li ma wax lépp naa ko fexal te lii am na luñ ci waajoon. waaw waaye daal noo ngi ñaanal ñi am ndox. yàlla na yàlla subhaanahu wa taala barkeel bañ eggale. ñi ko amagut yàlla leen ko yàlla may. amiin te yàlla def mu barkeel. di ñaan itam ñi nga xam ne ñoo yore jiwu yi te koy joxe ci àll bi xam ne soo bàyyee ba mu paase. doo leen ko joxee dutul am njariñ. surtout nag engrais bi. parce que engrais soo bàyyee ba gàncax gi sori doo ko joxee baykat bi. waaw xanaa du ko ci defee tam xanaa déwén na koy tax a jot. parce que déwén lay doon waaye du doon ren. waaw d'accord dafa am nu ñu koy defee daal. dafa am nu ñu koy war a defee parce que su dee gerte gi. soo jiyee ba pare rek li ci doon gën bala nga daa raadu. nga daata ko ci sutti ci kaw. mu seey ànd ak moom sax. su dee buy jëm ci dugub ji itam. soo oolee rek nga def ko ci. waaye léeg-léeg day xaw a tardé lool. ndax ba fii may wax ak yow. waxuma buñ ñu lewal. waxuñu buñ ñu may. mais ñu baree ngi yor seen xaalis bëgg koo jënd te mënuñu koo jënd. te Moussa usine bi nekk fii bët bu set ñu koy sarse di ko yóbbu bitim réew. nañu dimbale nit ñi vraiment ñu jot ci engrais bi. waaw balaa génn si biti de moo war nañ ciy jëfin. waaw Moussa ma ngi ñëw ci waxtaan wi. di nuyu waa Sud FM yëpp di la nuyu. mu lay fay di nuyu suñu soto ba El Hadj Boy Diaw. ak sëñ Mamadou Dieng. di la jox nag nuyoo ñaari nit. kenn ki ñi koy wax sëriñ Lamp Sylla. sëñ Lamp Sylla. waaw di jiite association ànd defar commune Ndindi. waaw ñoo koo xam ne ma ngi bàyyi waxtaan wi xel bu baax a baax. ñoo ngi koy ziar moom ñi mu bokkal association ànd defar commune Ndindi yëpp. di ñaan seen gox boobu ñu bëgg a defar. yàlla leen yàlla dimbali bañ defar ko. ndax defar moo gën yàq. te defar rek leen tax a jóg. di la nuyu yóbbante nuyoo tam sëñ Saliou Mbaye. sëñ Saliou Mbaye nekk ca Jogo Alaaji Saliou Mbaye. waaw ñoo ngi koy ziar sëñ Saliou. waaw Moussa. di ñëw ci waxtaan wi. ngay waxtaane lu am solo. waaye Moussa dama yaakaar ne saret bi daa jiitu fas wi. Moussa dañ ne. nañ ko def ju ne nañ ko waxtaane. waaw dégg naa ko wax léegi. dëgg la Moussa dama gis ne décision yi ñu jël. biñ koy jël décision yooyu moo teel. nañ ko jële waruñu koo jëlee. Moussa soo yéegee ba ci kaw ba fi nga mën a yem. waaw lan moo def. wàcc rek. kon dama yaakaar ne. soo dee yéeg da ngaa war a yéeg par ndànk. ndànk waaw. soo demee ba yàlla dogal na li ngay àjjee tàggante ko tey éggagoo ci kaw. nga wàcc. waaw soo dee yéeg par ndànk itam ba nit ñi gis ne def nga ko par ndànk mais su fekkee da ngaa tëb rek. egg ca kaw. Moussa du demee noonu. absolument Moussa bi ñuy tëj jàkka yi. waaw di tëj école yi. Moussa ñun wax nañ ci suñu kemtulaay kàttan. wax nañ ko ci kaw. wax nañ ko ci suuf. ci ne du nii. ci suñu xam-xam fan la ci tollan. Moussa naka nga mën a ximaasen tey man dëkk ba ma dëkk tey muy Mbobeen Guy. xale ya dem di jàngi. ñu ne mbas daa am. dañ ñoo tëj fii ba ne ñun kat mënuñoo dem. maître ya ña nga fa di jàngale. waaw ñooñu lan moo tax mënu leen a bàyyi ñu jàngale ji. waaw nga xëy na leen damay tëj école yëpp. xale yi nga xam ne dañoo bokk même dëkk bi di jàng. suba setee ñoom ñëpp ñooy xëy toog ca penc ma ak ca mbedd ma di fo. maître bi itam moo waa kër gi ñoo jaxasoo. waa dëkk bi mais ban njëriñ la am. mais su fekkee ne duñ ko doon tëj dañoo waxoon ne ci yooyu jamono ko dëkk boo xamante ne mbas ma egg na fa. waaw dañuy tëj école yooyu. dëkk yi nga xamante ne dañ leen a tëj nga xamante ne mbas mi eggu fa. ñu bàyyi leen ñu jàng. kon ba léegi dañ naan nañu ubbi waat école yi nañu ubbi waat école yi. mais dañoo xëy rek fermé noonu yëpp. te duñ ma wax ne loolu mënu nekk parce que gis nañ fi ay dëkk yoo xamante ne ba fa mbas ma duggee. dañoo xëy tëj leen noo xam ne te bokk na ni ñu tëjee Sénégalais yi. ministre bi dégg nañ muy joxe ay déclaration jël ñaari région ni leen ñaari région yi dañu leen a ber spécial. kon loolu daf ñu doon wan ne tam ci biir école yi dëkk yi amoon mbas mi. nga xamante ne amoon nañ mbas mi nekk ci capital bi. mënoon lañ leen a arrêté dëkk àll yi nga xamante ne ba nëgë ni yàllaa ngi dogal mbas mi am fi ñu konti leen ñu jàng. mais ñoom tëj nañ seen économie tëj yàq nañ seenam njàng. ñu bàyyi ba heure bii ñu wëlbatikuwaat bëgg a dem bàyyi. ñu ne leen léegi ñu nekk ci taax yi kat dañoo bëgg a jàng yéen da ngeen di arrêté ba nëgë ni rek Camon Town bi bokkut. Moussa métti na. parce que man gis naa ne école bi. tey li ma gis
parce que wax naa ko te loolu laa gëm. dañ ko war a ubbiwaat. dañ ko war a ubbi parce que li tax man ne dañ ko war a ubbi. dama gisaat sama mbokk kaw yi. dama leen di koy waxaat Moussa nit. soo génnee ci moom nite dara desu ko. Moussa mënoo yor xale bu jigéen. muy jàng ba ci jàngam des 3 weer. Moussa ñu téye ko ni ko mënatoo jàngi. lan moo tax parce que feebar moo xew. dëgg la te bëgguñu mu wàll la wala nga wàll ko keneen. xale bi war a examen ji mënta examen ji. Moussa xale boobu naka nga koy mën a bëlbatikuwaat teg ko ci oto di ko jox paas mu jëm si waat Ndakaaru wut si liggéey Moussa xel mën na nangu loolu. ah yéeme na. Moussa doo xoolee semaine bii. Ndakaaru xale yaa ñëpp ñi xaw ma vacances la ñëw kenn xamul luñ jëm. waaw di dugg ci ay car di ñëw. di dugg ci këri jàmbur di wut liggéey. ñu di leen jànneeg yooyu. ma jàpp ne loolu du fekkee ne loolu moo ci def balaa caaga ñu dem jàngi. dëgg la parce que li tax ñu doon jàng dañu doon bañ mujj ñu jaxasoo nit ñi. suñ demee ba yàlla dogal la ñu nar a ñëw ni ay xale ay 9 ans. 7 ans 8 ans. nga di leen jël tey ñu ne la mbas dafa am ci Sénégal bët bu set nga ubbi rajo dégg ñu naan. 200 nit nangam faatu lañu. xale boobu lu mën di xew lan la mën a liggéey Dakar. lu la war a mën a jaral nga jël xale boobu di ko yóbbu mu jëm si Dakar. mais loolu ëpp na ku ko def sa doom yàlla tere. suñu leen defee feebar ba ma gàcce na la dal. dëgg la vraiment nañu teewaat xale ci àll bi. man njàng mi. waaw nuñ ko organiser ba mu baax man d'accord naa ci. mais daal man gis naa ne biñ koy tëj. parce que lu tal ni école. ak jàkka ak jumaa du ay caaxaan. dëgg la waaw. dañoo waroon. di def par ndànk. di tëj lii di wàññi lii. wàññi nañu lii ba ñu egg ci njombaxtaal yi kon mën nañoo demoon sax. ba xëy tëj Sénégal yi 15 jours kenn du génn. waaw mais dañu ne tell rek ñu def ay déclaration. waaw ne bu ci kenn wax. bu kenn xalaat. benn xalaat. benn gis-gis. doy na lenn rek la nit ñi war a Sénégalais mooy tey ñu dee tëj leen lépp bu leen dem bu leen dikk. te booba yaakaar naa ñu ngi toll ci am ay 100 personnes nanga parce que ku wax ne école buñ ko ubbi mais Moussa naka nga mën a toogee jàkkaarloo nit ki ne ko li feebar matuñu téeméer. waaw li faatu matuñu 10. mais dañuy tëj école yi jàng yi lépp dara dox parce que musiba day am. Moussa nga dem ba bëgg am lu bëgg a li dee bëgg a jóge téeméer. li wopp romb. junni léegi nga ne leen da ngeen di ubbi da ngeen di jàngiwaat parce que war ngeen ko mën a seere. Moussa ki nga ko waxa sooy amam boromam xel yow da leen la. li mu wax doyu ma nag expliqué ma. expliqué ma. li ñu explication dégg na am ñu naan. par exemple moo waxoon lii comme ne dañ ubbi dañ koy bàyyi c'est-à-dire maa ngi leen di ñaanaat. surtout askan bi. Moussa nañu jëlaat masque yi. dëgg la incha allah nañu ko sóoraale ak moom. nañu ànd ak feebar bi parce que feebar bi xamut parti. xamut tareexa. xamut ku ñuul xamut ku xees. te feebar bi am na. na nit ñi jël seen ay matukaay. état bi li ma dégg ñuy discuter. ak ñiy ànd ak ñoom li ñuy wax. pour par exemple ne woon na lii da ngeen a dëgër déedéet. dafa am loo xam ne ba nëgë ni moom la war. dafa wax ne. nañu jël masque yi nañu def lii nañu def lii. kon na continuer suivre askan bi. man nag fenn rek laa d'accord ak Moussa. maanaam ñu ne duñ tase yow nga amoo masque. da ngay fay 6 000 francs. su fekkee da nga koo wàcce ci sa baat. da ngay fay 3 000 francs. ma ne man d'accord ma ci loolu. man Moussa tey loolu du ma ko yoroon du ma tasee yow. nga wàcce ko yaay fay 6 000. ki nga xam ne da koo yor fay 3 000. waaw parce que Moussa ki ko yor ba pare wàcce ko. yëg na ne feebar bi am na. waaw yëg na ne am na masque. yëg na ne da koo war a tag daa lànk. dëgg la kooku dañ koy sanctionné directement dañ ko war a fay loo pare téye ko. parce que ki ko yorut. mën na la jotuma information. mën na la aw ma njëgu masque. mën na la waaye ki nga xam ne daf koo yor ba pare yëg ne dañ koy aaye. wàcce ko takk ko wàcce ko ci sikkimam. ba toog ba séen la di ko aj mais Moussa kooku daa lànk nit nag sul lànkee dañ koy teg ci aw yoon. jërëjëf maa ngi ñaan jaamum ci réew mi di ko ñaanal Sénégal yëpp. di wax ne daal li ñu andil problème lépp Moussa. foofu laay tënkiwaat fa ñu war a naw fi ñu war a mujjee. fa la ñu commencé. moo tax coow li bari. jërëjëf mbokk mi Bawol ca foofee ca Bawol ñu xaar keneen ci ligne bi ci 88 628 98 ba tey rek ci waxtaanu tey wi ñu koy yëkkati jëmale ko ci dëgg la ndaxte nag xale yi daanaka ñu bëri jàpp ni ñu delloo leen ci école ya moo gën moo ëpp kaaraange que nañ leen bàyyee nii rek ñu nekk ca plage yeeg nekk ca koñe de football ak nekk ca bërëb foowukaay te kenn mënu leen a surveiller waaye nag ca école wa du ñàkk ñu mën leen a téye tamit téyendi ba pare continuer jàng wi salaamaaleykum. maaleykum salaam wa rahmatullah. Adja ñu ngi lay ziar. waa kay delloo ziar bu baax. tur bi ak fu ñuy woowee. maa ngi woote Dakar rek. seen benn compatriote la. bisimilah bëgg bokk ci waxtaan wi. acca. sawar ci loolu lool nag doon ko yàkkam ci woon ko parce que damay dégg fan yi benn discours discriminatoire boo xam ne dama koy fustiger. waaw dama koy dégg ci syndicaliste bu mel ni Dambou nga xam ne man sama fans la su ma doon enseignant si moom laay syndicat am laay bokk mais
dama dégg ñu bëgg a xaajale Sénégal naan dafa am doomu ñoo xamante ni. dañoo am inscription dañoo bëgg a dem def bac moo tax ñu bëgg ubbi école yi am doom ñi nga xamante ni ñoo nekk ci public bi jànguñu. wax jooju wax ju ñaaw la parce que pour man Sénégal waruñu xaajale doom yi ay doom lañ doom yëpp. benn bopp la du loolu la ñu wax benn bopp la waruñu ko xaajale. dëgg la mais léegi ñoom am nañ xam-xam parce que daan dégg naa ko ba tey muy wax inspection académique. di wax naan waroon nañu def de sorte que fu mel ni Casamance am seen propre calendrier. waaw examen et tout beneen région en fonction de leur réalité. dégg naa ko ba tey. mais y a autre chose. mais office du bac ña kañ la bàyyi organiser 2 sessions du baccalauréat. ouais. mais daf daa organiser session de juillet. organiser session d'octobre. avant ñuy def le système des 2 tours là. noonu lañ daa def mais lan moo leen empêché ñu def ko lan moo war a tax parent d'élève boo xam ne moom de gis na système bi ni muy demee gis grève yi. gis jàng bi ni muy jaxasoo chaque année ay grève mu jël ci boppam yóbbu doomam école privée boo xamante ni daf koy leer ne bi ñu grève. et que même bi ñu tëjee école yi ñu ngi suivre seen cours en ligne ñu ngi def seen ay évaluation kooku nga bëgg ko sanctionner comme si moom dafa responsable. mais responsable loolu. parce que nag y a autre chose. am na fii école yoo xamante ni comme ni mu ko waxee nee na dañuy suivre France ci boppam seen calendrier foog dafay déplacé wu. mais même bu dul loolu mais am na ñu fi nekk ñu ñuy wax naan autorités yi ñu jiite. ñu ci bëri seen doom suivre ñu sax le système sénégalais programme sénégalais suivre ñu. non ouais. Je sais très bien de quoi je parle. parce que y a des écoles dans ce pays là. bilingues yow tu as le choix nga def sa nga bàyyi sa doom. ñu suivre le programme sénégalais di def baccalauréat. tu as aussi le choix nga bàyyi la ñu def le programme américain. ñooñu du ñu def bac. ñooñu seen inscription pare na. génn na ba pare. ubbi frontière bi moo leen di téye ñu def. il faut que ñu xam loolu aussi. mais kon lu tax ñu on organise ñooñu waaye tamit ñi nga xam tamit seen loxo jotul seen kaw ndaxte mais normalement équité bi ñuy wax dafa la nekk ci ñëpp normalement la chance doit sourire à tout le monde. mais su fekkee ñu faciliter ku nekk. ñoom nee nañ ñoo grève nañ 2 mois ci année bi xaw ma 3 mois wax na ko moom. waaw léegi ñi grèvewul nag ñoom. mais prétendant militaire est-ce que dañoo grèvewoon. est-ce que Mariama Ba dañu grève gis nga année blanche 88 damay dégg ñu bëri di ko wax. mais nañu fàttaliku 88 année bi elle était pas blanche pour tout le monde. man sama retraite ci la am bac. am naa oncle bu nekkoon prétendant ci la am bac. Mariama Ba niñ privé yu bëri def nañ examen mais office du bac war na mën a organiser. examen pour ñi nga xamante ni ñi ngi doon suivre seen cours yi ba ñu a pénaliser. mais organiser une session au mois de décembre comme ni ko ñoom daan nga di waxee. su ko defee ñi nga xamante ni jànguñu woon bëri nañ ay mois yu ñu jàngul mais nañu dem vacances. ñuy bayi nañu bayi en octobre ñu ubbi jàng octobre novembre décembre ñu def session de décembre. mais école état du Sénégal am na possibilité de def loolu. te nag désormais ñu xalaat ci suñu système éducatif parce que lii lu grave la. ñu nekk ci dëkk boo xamante ni ay quelques écoles ñoo mën a suivre des cours en ligne. quelques écoles ñoo ko mën yi ci des mënuñu ko. loolu c'est la faute de l'État. ñoom ñoo war a jël investir ci njàng mi. mën nañoo fexe commune bu lu mu dee lu mu ndaw ñu fexe ba nit ñi am fa espace numérique. xale yi di jàng ordinateurs yi am fa. parce que li ñuy mën a jël ay centaines de milliards. di ko toog di naan ay oto lañ ko jëndee. di def ci di def yu kenn xamul. ay projets yoo xamante ni boo ko xoolee xam ni lii c'est juste du voyez-moi di gis leen ma. mais nañ ko investir ci jàng bi. parce que nag ku ci mën a génn ku mën a fexe ba sa doom du nekk ci école bii di tardé guddeeg bëccëg mais di nga ko def. waaw léegi nag ñoom ñi nga xam ne nag ñoo njaboote ñëpp. ba pare extirper seen doom ci système bi. yóbbu leen ñuy def un système autre que sénégalais. ñooñu la ñu war a waxal. d'accord. waaw jërëjëf dañu investir ci jàng bi mais amuñu droit di pénaliser les autres sous prétexte que dañ ne. kii doomu diw la jàng na mais kii jàng na kii jàngul léegi ki jàng nga ni ko dañ koy pénaliser ki jàngul aussi du ci lenn. mais tout ce que su demee examen du am niveau. mais nee nañ organiser une autre session. mais ñii nañ leen organiser seen session bi bac. mu doon 2 sessions. très bien. état yàgg na ko def. dëgg laa jaratu. waaw kay jërëjëf. ñu ngi léegi la mu sant ci moom ci xalaat yooyu mu génnee ci li nga xam nag noonu la jàngatee mbir mi ñu jël keneen ci ligne bi salaamaaleykum. allo salaamaaleykum. waaleykum salaam. sëñ Moussa na ngeen def.
sant yàlla kooku Lamp. ñoo ngi leen di ziar bu baax Ablaye Ndiaye marchand. Ablaye Ndiaye ñu ngi jégalu. waaw. di rafetlu liggéey bi. jërëjëf. wax dëgg yàlla am liggéey bu rafetlu ci defar bi dem. jërëjëf. kenn ku ne di ci bay wàllam. jërëjëf. waaye émission bi dafa am solo. parce que xam nga lu tax sëñ Moussa dafa am solo dafa nekk penc boo xam ne dañ ciy waxtaanee. lii gën a métti ci réew mi jafe-jafe réew mi. oui. yàlla nay faral di am solution nag. amiin waaw. parce que def naa ne loolu ngeen ci jublu. léegi lañ ci jublu kay. dëggoo rek pour di indi xalaat indi thème bu am solo teg pour bu ñu waxee rek ñu def ci tiroir yi. boo gisee émission yu demee nii man damay faral di dugg wax sa xalaat ak genre yi. mais dafa am lenn lu may bàyyi xel. mooy lan. sëñ Moussa tey boo ma woo boo duggoon si rajo bi ne Ablaye Ndiaye maa ngi koy gërëm. su ma duggee du ma sentir loolu. ci rajo bi du ma ko sentir. ndeysaan. naa ko sentir sama biir xol. waaw. mu yem ci man. mais su ma ko sentiree si biir rajo bi. mën naa am kersa suba nga wax loo xam ne dëppoo wut ak sama xalaat bu boobaa ma koccal bañ a wax. dëgg la. moo tax je ne cherche pas des amis ci ay wax sa xalaat ak yooyu. réew mi mooy sama xarit ci loolu. waaw na réew mi nekk parce que réew mi laa war a waxal. bu doon damay chercher. ku neutre dëgg ci émission yi. d'accord waaw buñ tudd. booy jaw lay doon. buñ tudd. il est neutre da nga koy dégg tey mu waxee. bu dee même intérêt état la sax. il va le dire. même bu dee du lu naqari état la il va le dire. te man noonu laa jàpp nag loolu moo war a daxal réew. su ma jëlee tey si lii mbas mi sëñ Moussa bi muy am. waaw. muy médecin yeeg amul kenn ko xam mbas mi lan mooy kii yëpp. lan moo koy faj lan mooy tax muy contamination beeg lan ak lan. moo tax yenn décision yi xam nga amal nga am dafa bëri Sénégal. moo tax daf ñu bett li olof Ndiaye di wax lu la bett man la. moo tax am na décision yu bëri yoo xam ne dañ ko jël. luñ gën di dem jàngoro ji di gën di dem. waaw ñu xam ne lii mën nañ ko bàyyi. dëgg la waaw. boo nanguwut a xalaat nag da ngay daal di wax ña ngi jël xamuñ jàngoro ji lan la moo tax dañuy tâtonner. mais borom xam-xam yi tâtonner wuñ de. tâtonner wuñ waaw. jàngoro dafa feeñ bett leen. ñu jàpp ne au début kenn doon waruñu woon ñëpp masque obligatoire. ñu jékki-jékki na masque obligatoire. waaw dañ doon wax ñu feebar rek ñoo koy takk. kese. bu njëkk doon nañ wax ne boo laalee weñ ji mën na see yàgg. man nga jot ko si saase. dem nañ ba si biir ne microbe bi mënut a yàgg si weñ ji. yooyu du ay loo xam ne nit ki lum xalaatul la. dëgg la. ni muy dem jàngoro ji ni muy gën di dem. nga koy gën di xam. nga koy gën di xam ne ngay gën di jël mesure. mais ak situation bi ak njàng meeg njàngale mi xam nga dañoo jàppoon nii dañoo war a delluwaat après ñu toogaat ba saak rek ñu tuddoo mi ne déedéet. nañ ko fomm xoolaat mbir mi. lan moo ci ñëw ci diggante bi boo waa changement. waaw loolu xam nga moom laa lay expliquer. nii gars yi dañ koy jàppee tâtonner. mais du ay tâtonnement. l'homme propose Dieu dispose. nit dafay xalaat. teg mais après lay am ëllëg. boo dee ku dëgër bopp nag da ngay wax ne force dama koy def te boobaa yàlla ngay jaayanteeg doole yàlla moo lay won boppam. ay nit la ñuy toog xalaat ne bés sàngam dinañ tijji. immédiatement ñu ne bi ñuy jógee point Liberté 5. pour dem. peut-être am na ñu ko fa am. ñu jàpp na bon tas na seen biir bëri na. état jël décision arrière. parce que ma nga jàppee ne bu bëree buñ demee ci biir dëkk bi tasoo dañ koy wàllu ñeneen seen Moussa. ñu dem ba ci biir ñu xam ne loolu c'est pas le contraire parce que Sénégal ñoo taxaw président na jàngoro ji il faut ñu dund ak moom. waaw sëñ Moussa dund ak moom mooy nga tijji marché. tijji yeneen place yëpp léegi nga ne noo école buñ ko tijji. loolu incohérent la. mënoo taxaw ne marché nañ ko tijji. lieu yi rassemblement yëpp nañ ko tijji. nga ne léegi école buñ ko tijji te école moo gën a mën a nangu tey par rapport ak jàkka amul fenn fuñ bind ne mesure de distanciation 1m50 amul tànk mbagg ak mbagg moo am waaw te loolu mën naa am ci école te ay loi école dàqu ko man amal gaam laay bañ ñuy faral def gis nga en matière de programme calendrier ak programme bokkul waaw gis nga mathématique adduna bi ñëpp a bokk ni ñuy jàngee mathématique théorème Pythagore Thalès rek 1 plus 1 égale 2 waaw kon loolu Sénégal bu ko dee jàng foo jaar France jàng ko foo jaar États-Unis jàng ko nañu bàyyi complexe bi sëñ Moussa Sénégal seen programme la ñu yor di ko tëral am na sénégalais yoo xam ne nag bu ñu amee bac kan la ñuy wutee pré-inscription si dëkki nasaraan yi nasaraan yi di jàng nga ne non bu Sénégal jëlee mesure nga ne non Sénégal dañuy topp nasaraan mais adduna bee lëkkaloo génn kër la waaw génn kër la c'est un cette mondialisation la ñu wax
bon foo jaar décision yi di xaw a niroo. waaw nañ jox suñ bopp ci xam ne ñun France toppaloo ay amitié la ñu am ay nawle lañ comme ñun. il faut ñuy bàyyi xel di bàyyi complexe yi. waaw. su ma ñëwee par exemple. Dame Doye damay faral muy dégg programme bi dañ ko assisté ndax France mooy kii ak yooyu dama koy jox lu gàtt ñoom jamono ya ñuy grève privé bi di jàng. xanaa booba xalaatuñ woon ne et pourtant école publique bi ñu ngi leen di yàqal te bu examen jotee ñoom ñëppay defandoo. examen absolument. lu tax xalaatutoon loolu. nañ jël réew mi teg ko si kaw bàyyi suñu intérêt personnel yi nga xam ne tey ñun ñëpp ku siy wax boo kii am na la mu jiital teg si ginnaaw nga yaakaar ne kii day wax réew mi fekk la muy wax lépp am na lu tax. d'accord bañu moo nag kuy natt diw. waay sëñ Moussa nga xëy sa diw ga. waaw dëgg la waaye na nga say taqee na rafet. jaajëf. réew mi ñun ñoo ko bokk. waaw nañ ko defarandoo buñ àndandoo di kii fii nañ ko defarandoo. dañuy am am solo na premier auditeur dama koy féliciter mooy kiy faral di dugg ngay kal ak moom. waaw dafa am lu am solo lu mu wax. mooy ay nit bu ngeen bokkee tarixa wala ngeen bokk parti du ngeen xool la légalité. da ngeen di xool rek la ngeen bokk ngeen jéem ko defaan. loolu rafetul absolument. te loolu yàq réew mi. oui jërëjëf. sëñ Moussa ngeen baal ma ak. ñoo ngi lay gërëm di sant marchand bi la Abdoulaye Ndiaye kon ñu jël keneen ci ligne bi. émission bi di loo ci xam pharmacie nationale d'approvisionnement moo leen koy may pharmacie nationale d'approvisionnement di PNA di leen taxawu ci ay garab ci générique muy garab yi nga xam ne garab yu baax la yomb te wóor te ngeen soxla ko fépp fu ngeen nekk te mu jëm ci ñëpp ñu xamal leen ne PNA mu ngi ci région yi nekk ci Sénégal yépp. voilà ñu jël lañu ci ligne bi salaamaaleykum. maaleykum salaam. ku baax tur bi ak fu ñu woowee. Hadj Moussa Thiam. naam. Jibril Sène la. Jibril Sène. ñu ngi lay nuyu Moussa ñu ngi lay fay ana sama waa mbokk ndax neex. ñu ngi lay ziar waa ndax neex képp waa Ndengaleer Nduuf Mbar Jaak Ndangal ma Bawol képp Moussa ñu ngi lay nuyu. dëgg la maa ngi leen di rafetlu émission bi te ñu ngi teewlu. jërëjëf. waaw di nuyu Alaaji Bawol Bawol de wax nag Alaaji Bawol Bawol fii ci Ndakaaru. waaw. bul de Alaaji Bawol Bawol ci Bawol de. fii ci Ndakaaru waaw fii ci Ndakaaru d'accord. ñu ngi fii ci Ndakaaru Ndiaye di la dégg. dégg loolu d'accord. voilà Moussa vraiment di rafetlu xalaat yi fi jaar yëpp. comme ni ko woykat bi waxee rek xel mënut a nekk benn mais yàlla na xalaat yëpp rafet. dëgg la walaay. divergence de pensée mënul ñàkk. dëgg la mënul waaye ñàkk waaw na ku ne respecté bu moromam rek waaw. waaw man de li may wax Moussa. nee naa yàlla saa bu ma naree dugg ci rajo bi te waxaluma Sénégal rek yàlla bu ma am crédit jour boobu. dëgg la. saa moom vraiment man Sénégal laa jiital ci par rapport. dëgg la waaw moo war a nekk suñu parti. voilà Moussa. njàng mi dafa bëri problème du sax question corona bi kese. waay. maanaam daa yàgg ci problème. mais problème ñii tey ak corona bi Moussa. man sama préférence sama xalaatu bopp laay wax moo nekkoon ñu continuer tëj école yi benn yoon xam nga lu tax. Moussa. élèves yi mën nañ leen juger ci seen moyen de devoir. damaa jëlee composition yi parce que sax ñëpp defuñu compo. dëgg la mais ci moyen de devoir 10 devoir yi ñu njëkk a def rek mën nga ci juger élève bi. ñu xool ci devoir yi ñu war a passé ñu war a dem jàll classe d'examen ñu war a passé classe intermédiaire jàll classe intermédiaire déwén ñu renforcer programme bi jéem a jàng te dem. Moussa loolu man pour man moo nekkoon solution bi. kantaan nag Moussa xale yi ñu ngi dem ci plage yi mais Moussa maanaam toute règle a des exceptions. am nañu seen i doom demul plage. am na ñoo xam ne seen i doom demuñu plage. parce que Moussa tey jii buñ gis xale ci plage bi rek ñu bëgg a juger foofu. oui. damaa jàpp ne sa doom bu majeurul. yow yaa am responsabilité que mu dem ci plage bi wala mu ñàkk faa dem. bu dee ci wàllu civilisation yaa gàddu responsabilité bi. bu dee ci wàllu alxuraan yaa gàddu responsabilité. sa parce que doom am na âge bu muy am lépp lu mu def rek ci waajuram la jox. léegi nag bu xasee ba nekk majeur nag Moussa magum jëm nga sax si kii nag. dëgg la mu bëgg a dem place wala def lu ko neex kooku kenn ñëwulu ko dara. peut-être bu dee état moo interdit loolu état moo war a teg ay charte yoo xam ne ku fa dem ñu dal ci sa kaw. mais parce que ñu ngi dem place rek dañoo war a ubbi école yi man moi Moussa je suis pas d'accord. Moussa mën naa ne 80% wu élèves yi ay baykat lañ. te élèves terminale yi 3e ak 6e ak ñu war a def entrée en 6e Moussa. ñooñu ñooy bayal seen tool yi papa yi. ñoo koy bay de. man de dëkk ba ma dëkk élèves yaa fay bay. parce que chauffeurs yi muy tailleur yi ñu ñeneen duñ tëj seen i atelier di ñëw bay. élèves yi ñooy dem vacances bay
chauffeur yi tey nekk Dakar lu ñu liggéey jéem a dajale ceeb ak diwlin ak dépense yónnee ko. waaw ñee nekk ca tool programme bi noonu la tëddee. léegi nag ngeen ni Moussa boo leen bëggee imposer neen force ngeen dem jàngi seen mbay dina am gàllankoor. te nag lu ëpp ci àll bi Moussa bay dundee la ñuy def. waaw. léegi nag bay dundee boobu bu ci gàllankoor amee Moussa day am problème. mais est-ce que du situation bi tax tamit gàllankoor bi am parce que tamit luy c'est involontaire si ku nekk. ndax bas moom bu ñëwee moom bett waaw. ñëpp la bett. état créé wu ko Sénégalais benn créé wu ko ku sañoon du fi am. mais nag su situation amee booy def jàngat da ngay def jàngat général. parce que tëb rek na bëri def xam nga waxoon nañ fi ne dañuy ubbi. man ce jour-là j'ai suivi le ministre à 22h à la télé. waaw mu ne disposition yëpp jël nañ ko amul benn problème. à 23h à ma grande surprise ma dégg ñu duggaat ci télé bi. ñu ne arrêté nañ affaire boobu. kon xam nga am na pëccoxoo. waaw foofu moom y a pas de. beneen bi ci des mesure barrière yi war a am ci école yi. Moussa mais est-ce que foofu tamit amul lu bees parce que lu bees lu ñëwoon mooy dañoo jéggi ni aussitôt rek ni enseignants yu bëri dañoo amee Covid donc est-ce que loolu moo indi changement bi. non xam naa ne ñoom ñàkkul information bu ñu am te ñun amuñu leen quoi. parce que loolu état noonu lay doxee. bis bu ñu demee ba tolloog état xam-xam ci information rek. déet problème am na. waaw problème am na wax dëgg yàlla. mais am na école yoo xamante ni li ñu doon wax thermoflash yeeg yëpp Moussa amu ci. waaw. kon vraiment comme nag insisté nañ ba def ko. man en tant que citoyen sénégalais. je me fie à la décision de l'État. oui. certes d'accord ma ci mais damay fier à la décision de l'État pour respecter la hiérarchie. yaa ngi dégg. mais nag nañ jël ko les dispositions qu'il faut. mais Moussa ma indi benn solution rek wax dama koy waxati ko ci njàngum Sénégal. Moussa kenn mënta jàng xam-xam ci làkku jàmbur. benn ngi noonu. déedéet waay. mënul nekk. ñaareel bi ci des boo defee Chine tey ji en matière de technologie Chine ak Japon ñoo ci jiitu. te ci seen langue lañ koy jàngee. Moussa ñaareel bi ci des ñun comme avancé nañ trop ci langue jàmbur mënatuñ koo bàyyi wala bàyyi ko du yomb. mën nañ ko wàññi mais Moussa il faut que ñu dugal enseignement professionnel. waaw ci biir école yi. waaw il faut ñu renforcer ko foofu secteur bu ñu renforcer la. Moussa France gi ñuy toppandoo. boo xasee ba dem 6e. 6e ba 3e daanaka enseignement professionnel ngay jàng. boo génnee 3e daanaka da ngay génn ak BEP. Moussa ñun amuñu doole. parce que buñ def fixation rek ci bac ak après bac. mais la preuve mooy actuellement ak Covid bi nu mu génne nii da si ngay gis xarañteef sénégalais yi ndaxte nag ñu bëri ñi nga xam ne école formation professionnelle lañ da ngay gis ñuy créer ay waaye dafa dog ñuy créer ay jumtukaay yoo xam ne wax dëgg yàlla yu am solo la ci askan wi kon ñooñu war nañ leen gën a mën a taxaw bu baax a baax ci fànn ñu gën a mën a si nag la ñuy créer lu am njëriñ la ci Sénégal kon ñu gën ci taxaw ci fànn. salaamaaleykum. allo waaw na ngeen def ku baax. salaamaaleykum. maaleykum salaam. Imaam. waaw maa ngi lay ziar El Hadj Sall. Thiam ñoo ngi ziar bu baax a baax a baax. ñu ngi lay fay jërëjëf. Moussa. naam. kilifa daal kaddu la am. waaw. kaddu moo tax ñuy wax kilifa. waaye kilifa goo xam ne loo wax génnaat ca. boo demee ba affaire ba sës nga génn ca du kilifa. te gis nga école bii. bañ ko waree ubbi jiitu na sax bu njëkk ba. waxuma laa nag keroog bañ ramassé jàngalekat yëpp sëf leen ci kaar fu ñu tasaar leen fa ci àddina. mel ni ñuy largué ay militaire booba lañ waroon a ubbi école yi ak lu mën a am ñu ubbi ko. man dama mënul nangu Moussa ñu ne fii la nit ñi taxaw di xeex jumaa yi na ubbi transport bi na ubbi nangam na ubbi marché yi ñoo ngi dee ñoo ngi def ni loolu yëpp ñu ubbi ko. ñu xëy ni école bi ñu ne buñ ko ubbi ndax gone yi mais lan mooy buñ ko ubbi ndax gone yi te seen baay ak seen yaay yi di wëndeelu lan moo tax duñ ko ubbi nañu ubbi école bi gone yu jàngi. beneen problème amu fi bu ñu mën a wax lii wala laa. gis nga tànk ñetti yëf moo am ci tànk. oo mu bank ko mbala mu tàlli mbaa ñu dagg ko sànni ci àll ba. waaw si lu wóor. waaye boo fi nekkee di mocc ak kii mu tëye wér ñaar yooyu yii doon na fi ne. day bank ko mbaa mu tàlli mbaa ñu dagg ko sànni ci àll ba. gouvernement bii na am parole. na am kaddu. gouvernement njiit kaddu lañ koy doyee bu kaddu ga dañuy adara desatu fa. gis nga nag wàllu mbay bi moom bu ñu ci sonn aw jiwu moom joxe wuñu ko. joxe wuñu aw jiwu ñu ngi nag yor seen làmmiñ di wax ne joxe nañ jiwu mais jiwu kenn joxewu ko.
mais ñun de suñ fee. amaana ñoom lu ñu waxoon ci la ñu xayma ci xaalis lépp donc war ko jëmale ko ci Covid bi 1000 milliards yeeg yooyu xanaa loolu kay du ñàkk xanaa nag ñu fàq ci lu jëm ci jiw ak lu ñu jot démb xaw ma ci ak banque mondiale ak yooyu. Moussa. ñun de suñ dëkk bee di Thiamène. jaar nañ fa ba jàll. te duñ fa dellu si. wóor na ma ci wóor yàlla na duñu fa dellu si. luñ jot démb ak luñ jot tey lañ yemale jaar nañ fa jàll nañ lañ fay joxe nañ ko fa. muy ceeb bii ñu doon coow. muy gerte gi muy jiw bii ñuy wax xam nga jiw luñ leen jox. benn bopp bu ne ñetti ci lay gerte te gerte gu xar la du gerte guñ mën a ji. gerte gu xar. gu xar. gerte goo xam ne dëbb def ci daxin dong la man mënul leneen ndem sax buñ ko tànnee du manqué. ñetti kilo lañ leen jox. bopp bu ne ku am carré ñetti nit am nga juróom-ñeenti kiloy gerte. juróom-ñeenti kiloy gerte yi joxuñu ne ko dañ la ko jaay. juróom-ñaar fukki dërëm lañ leen ko jaay ak juróomi dërëm. mu leer. li may wax nag ku ko mën a weddi nga wax ci rajo bi weddi ko. te dem Thiamène contrôle la fa am. man Malick Sall maa ko wax. déggal loolu. kon bokk foofu kilo sëb bopp bu nekk ñaari kilo sëb lañ la jox fanweeri dërëm lañ la jaay kilo sëb bu ne muy juróom-benn fukk. juróom-benn fukk ak ñetti juróom-ñaar fukk ñaata la. juróom-benn fukk. ñetti juróom-ñaar fukk. ak ñetti juróom-ñaar fukk waaw. man nag mbiru xaalis moom dama cee aayul moo tax nekkuma comptable. 375. par 3 ñaata la. eggul ñetti téeméer de. eggul ñetti téeméer ak juróom benn fukk bële boo ko boolee ak ñaar téeméer yi nga fay ak ñetti téeméer yi nga fay lemp boo demoon jëndi gerte da nga am kemb gu baax goo xam ne yaa koy tànnal sa bopp. léegi nag ñoom lan lañ leen defal ba yor seen làmmiñ di wax naan joxe nañ di. gis nga ceeb bi. ceeb bi ci boppam li ñu doon joxe ci ceeb bi. lenn la li ñu limoon na danañ ko joxe lenn la demul. te lenn la ñu joxe borom dëkk ñun suñu borom dëkk ñun. waaw. fanweeri nit la ñu ko binduloo moom la ko sous-préfet binduloo sous-préfet bu Kokki. li may wax lu leer la. fanweeri nit la ne ko mu bind ko jox ko fanweeri nit mu ñëw séddale fanweeri nit la jox ña ca def ale bokkuñu ca. xam nga waxoon naa la fii ne la. liste boobu bu ñu waxee ne askan wi la ñuy jox dund bi nax nañu leen ñenn ci askan wi lañ koy jox. waaw. te ñu koy jox tànn leen nañ ne ba pare. wax naa leen ko mais le comité de suivi ñoom tamit wax nañu buñ defee seen i maanaam situation ba pare wax nañ nag nit ñi ne nguur gi bu leen dundaloo espoir nit ñi ndaxte ñëpp mënuñoo am aussi tamit ñu wax askan wi dëgg. mais waaye waxuñu leen ko ñoom li ñuy wax rek mooy xaalis bi Macky Sall génne. waaw 1000 milliards yi jox ko askan wi. ñoom toujours askan wi rek la ñuy wax. waaw askan wi bu ñu amul nag benn dëkk bu ñu dem. ba waa dëkk bépp amul. yéeme na. waaw te loolu nag nit ñi duñ ko wax ñoom nag ñu toog ci rajo yi wax seen i wax rek daal di leen seen i kay dem seen yoon ñu bàyyi leen ci noonu. munul nekk dañu leen di wax la ñu fa joxe. la ñu fa joxe dañ leen koo war a wax ñu xam ba xam lii la wala du lii. fanweer ci ci Thiamène. fanweeri nit suñu dëkk maanaam Thiamène ay borom dëkk yu bëree fa ne. ndax ay quartier yu bëri ay dëkk yu bëree fa dajaloo. waaw dëgg la. mais borom dëkk bi nga xam ne mooy borom dëkkub Thiamène. dafa am nag yeneen borom dëkkit yu fa nekk ñooña nag xamaguma ñoom luñ leen binduloo woon mais du ëpp loolu. d'accord xam naa peut-être. mënuñu ëpp fanweeri nit moom kay. waaw fukki nit ak juróom-ñett wala ñaar fukki nit waaye fanweeri nit moom. d'accord borom dëkkub Thiamène moom la am kon ña ca def moom xëy na ñu am lu ko gën a yées. jërëjëf Sall ci xibaar yooyu. waaw jërëjëf. ñoo ngi léegi lu mu sant ci information bu kon tamit ba tey xam naa lu ñàkk tamit ak ratio dëkk bi nu ñu leen ko séddeeg yooyu yëpp xam naa lu ñàkk tamit loolu moom lu ñu leerul la moo tax mënuñ si àddu bu baax a baax waaye Sud FM 98.5 yéen a ngi seen bi émission lu ci xam ñu jël ki ci ligne bi bisimilah. asalaamaaleykum. maaleykum salaam. El Hadj Moussa. naam. Diop na nga def. Diop ñoo ngi lay nuyu. di la nuyu di nuyu waa groupe bi. jërëjëf ñu ngi lay fay. di la encouragé ci émission bi. mais El Hadj Moussa. naam. c'est que ci mbirum Covid 19 problème yi am yëpp c'est que l'état ci boppam ñoo sérieux wul gis nga réew yi nga xamante ne ñoom la gënoon attaqué muy réewu Europe yi. actuellement nii affaire bi wàññeeku na bu baax. ñi ngi ubbi frontières yi.
waaw alors que ñi ngi relancer seen économie parce que ñoom ñi ngi ci déjà après Covid-19 bi. ñi ngi ci après. après Covid parce que y aura des conséquences mais dans notre pays ñoom ñi ngi ci lan ñi ngi ci détournement ñi ngi ci blanchissement d'argent ñi ngi ci foncier bi ñi ngi ci ay njuut njaaj ñi ngi ci ay corruption c'est ça qui n'est pas sérieux. xam nga loolu la ñu war a wax mais nekk fi bëgg a dal ci enseignants yi mais c'est pas du tout sérieux il faut qu'on soit sérieux enseignants yi li ñu wax dëgg la est-ce que mesures yi ñu war a jël pour mën a ñu jàng dans des conditions. ñoom ñu protéger leen protéger élèves yi est-ce que état jël na ko. Moussa bi ñu njëkkee na jël bi ñu njëkkee na dañuy jàng mais fu ñu mujjee embarqué wuñu enseignants yi ñu dajale leen bay am na ñoo xam ne sax ils sont atteints par le virus. est-ce que c'est sérieux ça. man je me demande pourquoi les enseignants porté wuñu plainte booba ak léegi ñu tasaar leen ci àll bi bàyyi leen ci dans des conditions yu difficiles ñëpp gis nañ leen ñu nekk ci àll bi amuñ sax leen yóbbu. pour fa ñu mën a yegg ci yenn au fond des régions. mais ñëpp dañu seen bët est-ce que loolu sérieux na. mais ñoom actuellement ils ont dinañ jël assurance yëpp pour lépp li nga xam ne moo jëm ci wàllu protocole sanitaire yi ñu respecté ko ndaxte nag ñoom jàpp nañu tamit aar enseignant beeg élève beeg yëpp yooyu dañ ci taxaw. mais Moussa yow est-ce que yow gëm nga loolu yow dama lay wax rek est-ce que yow gëm nga loolu. non du man ngay may gëm yow yaay gëm wala déet. ñun Sénégalais ñun ñëpp la parce que lu ne tàng kenn du ko jox gis nañu ne. depuis pour les vivres là depuis 3 mois. depuis 3 mois pour ñu assumer nos vivres ñu egg ci population bi rek mënta nekk. absolument. mais Moussa y a combien d'abris provisoires ci Sénégal. mais gis nañu commune tamit commune yu bëri daanaka dugal nañ seen loxo ci affaire boobu ndaxte école yu bëri gis nañu commune yi di leen may ay gel ak ay projets yu mel noonu yoo xam ne ay jumtukaay yoo xam ne dinañ leen mën a dimbali peut-être ñu aar. c'est normal. mais loolu c'est normal. commune yi dañu war ci dugal seen loxo Sénégal yi dugal nañ seen loxo. oui Sénégalais lambada ñaata lañ joxe. ñaata lañ joxe xaaruñu état. mais c'est l'état qui n'est pas sérieux parce que dañ ci dugal ay mbirum politique. et puis au moment où yenn pays ñu ngi ciy génn Sénégal affaire baa ngi gën a propagé wu. mais loolu c'est la faute de l'État ou bien c'est le relâchement population bi la askan bi tamit ñoom. ñoo séewul seen rôle c'est la faute de l'État parce que ñoo sérieux wul moo tax nit ñi dem nañ ba gëmatuñ ko. parce que parce que question politique yi nekk ci biir. pour sa propre sécurité nit ki ko ci yoon. ma ne joxe ay marché yoo xam ne di génne ay décret yoo xam ne au moment où ñëpp ñu ngi ci dans la ci guerre bi. ngay def ay décret di repêcher ay transhumants. mais est-ce que c'est non c'est pas important oui loolu moom. mais léegi Moussa. loolu benn naka nga mën a def naka nga mën a ne da ngay jàngi léegi avec les abris provisoires xanaa ñu ne ci régions yi. ñoom du ñu ay sénégalais. bien sûr. alors naka la ñu mën a jàngi ak nawet bi commencé nii ak abris provisoires yi nga xamante ne ay néegu njaq am na yoo xam ne sax d'ailleurs ngelaw li falax na ko bañ dem na yoonam. waaw. mais pour bëgg sauver année bi mais Moussa déjà école bi dañ ko war a taxaw xoolaat ko. même bu fekkente ne dañuy def année blanche ñu tegaat njàngale mi ci yoon mais Moussa depuis 2012 ba léegi sauver année la ñuy wax mais njàng mu am solo amu fii quantum horaire bi duñ ko matal mukk. gis nga niveau bi nu mu beesee. oui. l'occasion la ñu mën a taxaw xoolaat njàngale mi. xoolaat état bi ak enseignants yi seen protocole d'accord yeeg yëpp. parce que à chaque ouverture année gars yi menacé de grève parce que état respecté wul le protocole d'accord. mais y a des problèmes. faut pas que ñu ne dañu bëgg a sauver année bi. rek te nañu jàllale xale yi comme ça mais après bu ñu jàllee après seen niveau nan la lu mu leen di jariñ. il faut qu'on soit sérieux depuis 1960 après notre indépendance on a 60 ans d'indépendance. ñu naan ay au Sénégal gi ay 6000 abris provisoires. 6000 abris provisoires. pendant ce temps yaa ngi créé ay institutions yoo xamante ne budget de port yoo xamante ne amul Sénégal yi benn njariñ casé fa ay personnels politiques. mais c'est pas sérieux. il faut santé OMS wala xaw ma UMOA mais ñaata la ñu wax ne moom la ñu war a débloquer. moom la war a def ci moom la ñu war a jox santé ci budget bi. très bien. 15% mais état ñaata état ngi ci xaw ma ay 5% ay lan te pour en ce moment yaa ngi créé ay institutions budget de port yoo xamante ne amul réew mi benn njariñ. en ce moment où ñu ngi ci guerre yaa ngi nekk ci ay calcul politique di calculer 2024 élection yooyu dàq pour que affaire bi gën a propagé gis nga lii état yi def nii moo leen gënal de propagé wu nii pour élection kenn du ko wax ñu ngi ci 2024 mais nañu bàyyi enseignants am nañ droit ne proclamer seen sécurité te état moo leen ko war loolu dañu war a protéger nos enfants ok mais loolu mooy wax ji sooy nekk dal seen kaw te yow en ce moment yow yaa ngi ci njuut njaaj yoo xamante ni guddeeg bëccëg nekk te yow rajo bi naan da ngay joxe ay leçon
très bien. seen baal maa ko Moussa. jërëjëf sëñ bi Diop ñu jël keneen ci ligne bi ci 88 628 98 98 salaamaaleykum. aleykum salaam wa rahmatullah. ku baax tur bi. waa Amar. waaw sëñ Amar bisimilah. waaw Moussa ñu ngi ñëw. ñu ngi lay fay. alhamdulilah. bisimilah. waaw man de ñaari tomb laa bëggoon laal ci affaire bi. bisimilah. benn bi mooy communication bi dafa des trop ci état bi dama yaakaar ne nag juumuñu fàttewuñu ko. école privée yi communiqué wuñ ci bu baax. waaw. te ñi ngi teg pression askan bi di leen di leen fay 3 mois yi. mais justement loolu problème la. waaw tam Moussa. waaye ñoom seen milliards yooyu ñu génne woon dañu waxoon ni problème bi la wala du problème bi. mais bu ñu si boolewul ñooñu tam ñu taxaw wax ko communiqué si parents d'élèves yi xam fu ñuy teg seen tànk xam fu ñuy féete. am na góor yoo xam ne xamuñu ko leen fay bor soo leen nekkaay fay dem fay rek la ñuy xam soo ko xalaat. réew mi ñoo ko bokk nañu waxtaan ak nit ñi te bàyyi confiné wu bi laaj 1000 milliards dem confiné wu dafay yomb. nañu waxtaan ak nit ñi leeral dëkk bi. mais attends ñoom li ñu leen jàppale ci maanaam ko force Covid bi li ñu leen jox ci loolu xanaa c'était loolu bokk ci pour ñu maanaam mën leen a dàmp ci ñetti weer yu parents d'élèves yi mais xam nga Moussa loolu ñoom ñoo ko mën a xam ñoom borom école yi. mais ñun parents d'élèves yi ñun nan lañu. wala nguur gi leeral ñun parents d'élèves yi état moo war a communiquer ni ñu teg leen seen tànk fii. waaw. ni mu def ci ceeb bi. coow ni dina jox kit kenn ku nekk 2 sacs 2 lits 2 nangam. dafa war a taxaw ñun mu ni fay leen wala bu leen fay wala ku leen fay bañ leen. comme ni ñu defoon ci courant ba ne leen weer wi. voilà ko fay. fay nañu waaw. mais ñooñu war a xam ni genn wàllu élèves yi yaa ngi wuñ ci école publique ñu ngi rey nit ñi ak coow te Dakar ci parce que xale yëpp école privée la ñu nekk. ñaareel beneen affaire bi mooy daara yi dañuy songoon jël seen dongo yi delloo leen nan la ñuy def ak ñoom dañ leen di delloo si wala lan. daara yi waaw parce que ñoom nag ñu bëri interpellé nañu nee na daal Moussa loolu ak moom ñoom ñu ngi dem ngeen waxal ñu ko ci émission yi parce que daara yi tamit ñun ci la ñuy dund. te ñoom mais ni ñu leen def sax dafa métti ñoom xam nga. Moussa ñu leen joxuñu leen dara waaw. jël ndongo daara yi te da nga leen di delloo. te yow sëriñ ba leen yoroon mosoo ko jox ñaar dërëm mosoo koo jéem a assisté mosoo koo jéem a fayal loyer mosoo jéem a xam lu muy dundale ay taalibeem. nga ñëw coppati ko delloo leen. léegi nag boo demee bay ubbiwaat sa école waxal ci loolu. dama yaakaar ni côté boobu moom dañ cee profité rek problème boo xam ne dañu ko amoon avant. absolument oui. mënoon nañ ko régler nag ci beneen façon bu ñu tas daara rek. mais waruñu woon profité ci problème bii coppati xale yi delloo leen. nañu wax ci loolu tam nañu communiqué ñoom xëy wax ñu ñaata ñoo contaminé wu yooyu daal mooy communiqué bi. te dañu war a xam ne su nit ñi di demandé li ñuy demandé xaalis bi ñu génnee nii dañ ko ciy def. waaw moo tax nit ñi di insisté. parce que man ñu bëri jot nañ ma interpellé ci yenn école privée yu bëri yi nga xam daanaka dañ fa demoon ñu leen daal balaa ngeen inscrire at wee di ñëw di ngeen di fay lii ba pare. man mii wax ak yow kay maa ngi 4 avis yoo xam ne dañuy demandé pour ñu ñëw fay. waaw. mais nga xaw ma ban comportement laay yore. parce que laaj naa ci kenn ku yor foofu la fandoo mu ne ma noonu ñoom contrat bi at bi la waaw. léegi nag dañuy fay at bi ba pare bu ñu fayee at bi ba pare nag après bu leen neexee ñoom ñu porté ji plainte waaye nag at bi moom nañ ko fay. mais pourquoi xam nga Moussa dañu ni affaire bi dafa am xam nga président bi mu génnee guerre la wax dafa ne dañoo nekk ci guerre non. waaw. problème moo am daal ci suñu kaw non. dëgg la lan moo am droit fii ci Sénégal ne problème boobu man du ma ko sentir. kon yow parent d'élève da nga ko war a sentir mais borom école bi war ko sentir. waay. non état bi moo war a régler loolu man ñoom kii yu ma leen de am balaa ma leen de. nee na état bi leeral rek bu leeralee rek ñun ñu xam fu ñuy teg seen tànk. parce que bëgguñu tooñ école bi. mais bëgguñu tam ko ñu xam suñu ay droit. dëgg la absolument dëgg la. nañu wax ak ñun clairement nan lañ nar foofu bu fekkee jox nañ leen xaalis. ñoom ñu continuer duñu fayu ñun tam suñu demee ñu mën a taxaw ak ñoom ne leen état bi lu mu leen jox. ban côté lay féetee. waay d'accord xam nga yaa ngi dégg ñu naan jox nañ li nga xamul. mais bu ñu waxul ak askan bi nan lay comportement lay yore. absolument nañu wax ak askan bi ñun ñoo leen yónni ñoom ay mbindaan lañu ñun ñoo leen jël. di leen liggéey loo. waaw nañu ñu naan compte ngir yàlla. wallaay dëgg la. waaw merci beaucoup Moussa. jërëjëf sëñ Amar ci lu am solo tomb bu am solo la foofu tamit leeral yitteewu na ko askan wi yitteewu na ko lool donc ci li nga xam ne mooy li ñu leen dàmp ñi yor wàllu école privée yi su nekkee nag li nga xam ne moo di waajur yi la ñu waroon fayeeku ci weer yooyu si la bokk am déet waaye nag yooyu yëpp tamit ñu leeral ko ci mu am ci balaa daal leneen lu ci tukkee salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah sëñ Moussa. naam. na nga def. sant yàlla baax. yaa ngi si jàmm. alhamdulilah tur bi. maa ngi dama koy leb. waaw fu ñu woowee Dakar maa ngi jégalu Dakar lay woote. bisimilah. ci affaire corona bi lay wax. bisimilah. corona bi ku ci rëcc. yàlla moo la dimbale. dëgg la de.
léegi nii dama sol suma masque. jël je respecte toutes les gestes barrières. topp ci benn oto. tu sais xam nga la waa ji def. xaar tëf. cay. comme ça. dama ko mujj dàqee. ba mu taxaw. ma woo ay policiers jël numéro oto bi jël numéro son permis de conduire. xoolal ma loolu. dugg sa oto nit ñi topp sa gannaaw ngay xaar te ndiku di tëflu ko ci mbedd mi. waaw. te alors am na ñu nekk sa gannaaw. waaw loolu de moom waroon léegi virus bi di propagé wu dans l'air. xoolal mais franchement dama découragé. waaw mënoon na ko def ci mouchoir sax. dama découragé franchement. waaw wax dëgg yàlla. waaw man gisatuma solution pour nit ñi mun ci rëcc. parce que y a des de ces comportements yoo xam ne. musuma woote ci rajo mais tey affaire daf ma métti. ba ci kanam yàlla. dëgg la waaw loolu de daa solution sax moom. malheureusement ngay jël ses filiations. ñëpp ñëw topp di la war naan ko jéggal ko. jéggalu boo xam ne wóoru. waaw doy na waar. dëgg la doy na waar maa ngi jégalu bu baax ci kàddu yi quoi franchement. jërëjëf ci sensibilisation bi li yëpp ci lu baax la wax ju baax sarax la ndax ci lii mooy citoyen tamit bu gisee loo xam ne lu ñu war a joyanti la da ko war a wax. mais bare solo masque. xaarti nduku. dëgg la tufli. waaw tufli rek sànni. waaw loolu nag moom nit ñi nan la ñu war a comporter ndaxte tufli sax dëgg la besoin nit da koy def waaye tamit nga jël mouchoir war a mën ko def ko ci mouchoir wala def ko ci yenn bërëb. def ci bis nii. romb xaar. waaw. su sëpp ci palanteer bi rek tufli. waaw loolu de moom yéeme na. ah. yéeme na. Moussa maa ngi jégalu lu baax a baax jërëjëf merci beaucoup. merci bien jërëjëf waaw kon ñu xaar keneen ci ligne. salaamaaleykum. waaleykum salaam ku baax na nga def. Hadj Moussa Ndongo Fall. sëñ Ndongo ñoo ngi lay ziar. maa ngi lay ziar mbaa yaa ngi ci jàmm. ça va alhamdulilah Fall. xanaa gëj laa dégg. maa ngi lay ziar bu baax dëgg la ñu ngi lay ziar lu bëri. waaw ma ni. naam. d'abord li may jëkk a def di remercier Sall moom di wute toujours Sall moom wute toujours à l'extérieur. waaw suñu Sall. vraiment ko baax la parce que gis naa ni c'est un patriote te gis naa ni tam am réewam ñor na ko ndax foo ko fekk vraiment mi ngi te yi muy génne doon yoo xam ne dëgg yoo xam ne kenn mënu cee weddi leen. vraiment ma di ko remercier de passage. beneen bi ci des. man je suis de Géewul Ngumba Géewul ba léegi jot ñu seen ceeb. jotu kenn distribué fa dara dégg naa ceeb baa nga ñu jóor ca commune rurale ba bu tawoon tey fi mu ne taw ndox ma mën naa dugg ca biir ceeb ba. waaw. te wax dëgg yàlla ñooñu ay béykat lañu soxla nañu ceeb bi. wallaay. mais depuis loolu ba léegi ça fait 3 mois nit ñi di xaar di yaakaar bés bu ne jusqu'à nos jours mun ñoo fexe ba jox leen ceeb. franchement nit ñi sonn nañu nag. waaye nañ leen dimbali jox leen li ñu moom. wallaay comme que lii moom mënul leen dara xëy na dañ leen yore peut-être 1 mois. wala quelques jours. loola jeex. dëgg la waaye nag seen xel a ngi ci soxla nañu ko dañ leen ko jox. dëgg la. franchement loolu daal wax dëgg yàlla man lu ma métti lu la. dëgg la. beneen bi ci des école privée yi ni ñuy def. loolu teguñu ko fenn. yow damay laa jox sama doom pour nga jàngale mu ko 9 mois. 6 mois nga ko jàngal nga ne danga may fayu 9 mois. waaw loolu nu mën a nekk yow li nga xam ne liggéeyuloo ko loo koy fayoo. waaw yéeme loolu c'est de l'arnaque du benn dëgg. waaw président de la république mi nga xam ne ministre bi nga xam ne mën nañu jox njàngale mi. moo war a génn nag arbitré. parce que nit ñi comme sonn nañu nag. ñoom li ñuy fayee ko cher na. bari nañu ay kii yi ñu teg ci nit ñi te dañ naan muñ di ko kile ak ñoom. kon nag tey bi nga xam ne am na seen diggante ministre bi de l'éducation moo war a jóg waxtaan wax ak ñoom wax li loo xam ne ñëpp jaar ca loola. dëgg la mais xëccoo mbaaraam bi vraiment métti na. dëgg la jël sa doom bëgg koo inscrire ñu ne la doo ko fi inscrire parce que da nga fa yore 3 mois te yow 3 mois yi kenn jàngul ko sa doom ba pare ne dañ la koy fayu. waaw loolu tam tegul fenn. dëgg la yéeme na de. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. jërëjëf Alaaji Ndongo ñu ngi lay gërëm sant ci intervention bi kon dégg nga ci loolu nag moom lu ñu war a leeral la ndaxte nag gars yi ñoo ngi ciy yëkkatee kàddu bu baax a baax ndaxte nag diggante privé yi ñiy jàngale ak tamit ñi nga xam ni ñooy wéjur warul am daal dara lu dox seen diggante ndaxte dañ lay jox pour contrat la boo xam ne bu dox seen diggante daal pour ñu def dara seen i doom la kon nag ñu war cee mën a góorgóorlu 88 628 98 ba tey rek ci njàng mi la code bi bu nekk am na ko rek seen bi daal bisimilah. waaw Moussa. naam. Thiam Ablaye Ndiaye yëmbal. Ablaye Ndiaye bisimilah. sëñ Ablaye. waaw dafa mel lay composé en même temps de wala. maa ngi si ligne bi de. waaw yaa ngi ci ligne bi kay bisimilah sëñ Ablaye. waaw damay wax si affaire njàng mi. bisimilah. man exceptionnellement cette année dama fay lépp. du début jusqu'à la fin.
mais c'est pas logique comme lu waa ji wax Sall. c'est non pas logique ñuy fayeeku lu prestation bu ñu deful. waaw. bon man en ce qui me concerne man amul problème man du ma leen réclamer man. li ma fay ba pare. dëgg la. et je ne le referai jamais. waaw bon léegi nag problème bi mooy les écoles doivent être assistées. oui les 1000 milliards li ñu wax. waaw ñoo waroon ñoo compenser ce manque à gagner là. c'est ça le problème. État moo war a supplier ce défaut là. mais est-ce que kon ci partage bi xanaa ñoom dañ faa xaw a juum ndaxte li ñu. waaye non c'est que li ñu war a def noonu deful. waaw li nga toog dégg nañ xaw ma lan pat nee na Sénégal du dugg récession. partout dans le monde ñi def état yi nga xamante def na li ñu war a def yëpp. xam nañ ne économiquement récession day am. forcément absolument oui mënul ñàkk. kon boo taxawee ne Sénégal mucc na ci récession ça veut dire que li nga war a def defoo ko. oui. ñaata ñooy wax naan jotuma lii nangam ak nangam. mais xoolal gaz carburant bi rek. waaw depuis tant de mois. ñu ngi si moins de $30. fa mu nekkoon lañ koy fay ba léegi. tout le gab là c'est l'état qui am magasin. lépp ay lu ko neex. te gars yi contribuer même les baadoolo yi gën a baadoolo contribuer nañu. oui. mais fu mu war dem fa. c'est ça le problème. oui oui. beneen bi mooy jàng mi ba enseignants yi damay wax ne dañoo war a dem jàngale ji xale yi man. dama ne nee naa fay naa at mi yëpp. waaw. j'ai un enfant bu war a def 3e. mais l'année là warul sax sauvé dañ ko dañoo war a continuer parce que ubbi nga lépp. ubbi nga jàkka yi ubbi nga marché yi. mais école yi dañoo war a ubbi. oui. c'est légitime que les enseignants disent que nañu assurer seen sécurité. ñu def les moyens nangam ak nangam c'est normal. c'est que c'est honteux. oui. en 2020 ñuy wax ay abri provisoire. oui. te woon keroog dégg naa Youssou Touré bu ñu ko invité si xam benn rajo yi. muy wax ne abri provisoire amatul on a réglé. déedéet loolu le ministre l'a confirmé il y a des abris provisoires. C'est honteux. C'est honteux dans un pays, dans ce 21e siècle-là, ñu wax abri provisoire. oui oui. waaye yow nag ñun mënuñ dëgg quoi. dëgg la gars yi ñu gis dañuy fawee. yéeme na yéeme parce na. que ces institutions budgétivores. oui. ku nekk ñu jox lii nangam ak nangam dama ne classe yi ñu tabax en dur. pour man te nekk moo gën a yey. oui. fexe ba nit ñi pour feebaree faju loolu moo gën a yey. absolument. mais loolu wax dëgg quoi ñun dañuy fooye. waaw parce que dafa mel ni kon lii di Covid bi génneen li nga xam ne mooy yenn manquement yi. effectivement génne taay yi. waaw l'état actuellement est-ce que état bi jarul waru jaar fii corriger yu bëri naati nag ci wàllu njàng mi tamit. gis nga mais on n'a pas cette volonté là. oui. man keroog samedi dama jaar si plateau technique war a relever waaw tu vois donc. dama jaar si BDN bi. mais gis nga maa ngi gis booy yi ñu ngi fees denn si géej gi. waaw. policiers yi ñu ngi taxaw si géej gi mais mënuñu leen dara. jéemul sax te inerte. non mënuñu ça veut dire qu'il y a une crise d'autorité. oui nombre bu insuffisant sax ñoo fa nekk mënuñu contenir des milliers de personnes. absolument. c'est que li ñu waroon def lan deful. parce que il fallait confiner dès le début. pour 14 jours ñu tëj Dakar ak Touba. waaw. régler le problème 14 jours mu jeex. c'est vrai c'est. mais nag loolu day ànd ak joxe. pour nit ñi toog. oui. mais loolu lan deful ñoom dañoo bëgg nit ñi toog ba pare duñ jox nit ñi dara. mais c'est pas logique. yëmbal gis naa seen ceeb ñu nga jàll foofu si esplanade bi. def na fa plus de 2 semaines ba léegi jeexul ba vendredi ba may wàcce fa laa jaar mais jeexul. kan si mooy. ñu ngi joxe mais non. waaw. loolu erreur la bu rëy rëy. dama ne les privés là. dañ leen a war subventionné mais bu leen joxe 1 milliard ils ont raison ñu dal na ko. waaw ñoom ils ont évalué. 12 milliards bu leen ko joxoon. mais dañu laaj kenn fay. parce que quand même un enseignant itam ñoom it dañ leen war a fay parce que doo am njaboot yu ñuy dundal. c'est pas parce que affaire bi ils n'ont pas voulu. mais c'est l'État qui doit suppléer à ce défaut là. oui très bien. c'est la vérité absolue. dëgg lañ ca Ndiaye. et c'est une exigence. c'est pas parce que école privée la nangam ak nangam mais c'est une exigence c'est l'État qui doit suppléer à ça parce que l'État est là pour tout le monde. dëgg la ñu bokk état bi. dëgg la. mais li ñuy def kumba am ndey kumba amul ndey loolu moo yàq affaire bi. loolu moo am c'est la réalité c'est la triste réalité. du yoon de. dans ce pays là et loolu la. voilà jërëjëf mais booy enseignants yi dañoo war a dem jàngale gi. waaw ñu jël les mesures barrières point barre. absolument jërëjëf. mais jërëjëf sëñ Ndiaye. voilà jërëjëf merci beaucoup. merci Ndiaye Abdoulaye ci yëmbal ñu xaar keneen ci ligne bi salaamaaleykum. maaleykum salaam sëñ Moussa. naam. ñoo ngi ziar. ñoo ngi lay delloo ziar kooku.
Mamadou Lamine Mbaye coordinateur des étudiants aveugles. ah d'accord bu Tëngéej. waaw bu Tëngéej. waaw tey moom waxee ma turu Tëngéej quoi. tey moom waxee ma turu association impensable macha allah tamit intervention bi ñu si defoon tamit am na solo lool. waaw. parce que tamit gis nañ après président yokk ci 100,000 handicapés. waaw ci ménage yi war a jot ndund beeg yooyu daal. alhamdulilah sant yàlla wax la rek kii wax fa dëgg yàlla daal doon na jaar waay ba nga xamante ne daal. waaw moo ngi jëriñ daal wax fa dëgg yàlla. loolu lañ si bëgg loolu lañ si bëgg te loolu lañ si sàkku di si ñaan yàlla nag aajo di ci fekk. comme fa nga waxoon foofoo xasan delloo sa loxo moo doon bëgg a delloo suñu loxo rek. waaw. waaw. tey da ngeen ñëw ci moment bi quoi ndax dama dégg tey ngeen nekk ci jàng bi ak jàngale bi. ñun tamit ñu doon ay étudiants yoo xamante ni dañ nekk université Cheikh Anta Diop de Dakar. waaw. doon ay silmaxa. waaw. nu mel ni kun xaw a fàtte ñu nag nan fàttali suñu bopp. parce que tamit li naan mbaam gàtt na waaye si jiw bi la bokk. dëgg la de ci la. voilà te ñàkkul ne boo leen fàttali ko ay 2011 2012. di ngeen fi grève yoo xamante ne silmaxa yi doon nañ ko def. waaw. mooy INEFJA rek yooyu. moo ngoog tëdd ay assemblée nationale ay 3 jours ak yooyu. waaw ndeysaan. dëgg yàlla mu doon loo xamante ne daal ay doon na souvenir yoo xamante ne bëggoon na si jaara si daal. ndeysaan ndeysaan. waaw depuis boobu ba tey nag état bi moo ngi orienté université Cheikh Anta Diop. mais orientation boobu dañ ko jàppee mu xaw a nu forme dañ la fay caser pour coow bañ a am. parce que ba nga yaakaar nit ki boo ko yóbboo fenn fi tamit yoon la tamit nga def évaluation xool. waaw. ndax am na ay avancement ak ay yoo xamante ne recul la wala yooyu. lan moo doon seen mëbët yi fàttali ko. bon am bac déjà fii jàng fi rek problème la. déjà waaw depuis primaire ba bac déjà problème la. boo amee bac ba pare nag ci la problème yi gën a yokk. dëgg la waaw. yéen seen bu dee yéen seen tukki bitim réew yooyu ngeen doon laaj. jàngi bitim réew yooyu waaw. moom la ñuy laaj chaque jour nag chaque jour moom la ñuy laaj ba di nekkee nii. du defa rek la nag boobu ba tey. mais dafa doon ne ñun bu ñu amee bac dañuy déposer préinscription. bu ñu mayee préinscription parce que maa ngi dégg sànq gars yi di ko tudd lu bëri. mais préinscription yooyu ñun ñoo koy defal effort boobu ñun ñoo koy defal suñu bopp état bi dafa bàyyi ak ñun mais nag moo ñu yorul bourse. parce que waxtaan wax dëgg si la bokk. boo indee préinscription da lay jox bourse. waaw mais doon na gën a yella tamit wax fa dëgg yàlla nu jàppale nu loo xamante ne yow kii yaa ko war a jox joxoo ko bu demee ba di këtti boppam war nga ko def ak war nga ko accompagner quoi. waaw waaw dëgg la. mais boobu ba tey ñun ñooy déposé suñu bopp préinscription boo amee préinscription boo ñëwee ni jox la bourse. mais ren ak Covid bi moom daf see joué carrément. parce que ñu bëri si ñun investir nañ seen xaalis. mais ba ñuy investir moo ngi toll woon ak ay janvier décembre. boo xamuñu woon ne situation bi nii lay mel mun ko xamoon duñ si dugal suñu xaalis. dëgg la. dugal nañ ko suñu bëri rejeté nañ si ñun. léegi ñun ñu ne woon nag nan wax tam président mu jàppale ñu ci loolu. pour au moins comme situation exceptionnelle la. waaw mu def boobu mesure exceptionnelle au moins mu accompagner nu fekkee ñi am préinscription si ñun bu leen mënee jëndal ne serait-ce que 1 an def ko ci privé bi. pour bañ a perte ren perte déwén. waaw. bu ko defee deuxième année bi ñoom bu nu mënee inscrire public ñu dem inscrire public parce que ñu bëri ñoo ngi koy def. te état bi li may wax ni moom moo ma ko gën a xam. dëgg la waaw. di soo tamit parce que tamit nit naa rek am na yoo xam dañ koy teel a dogaale. parce que maa ngi dégg ñu ne bac bi ñoo ngi koy def septembre. te INEFJA am na ay candidats. waaw ñooñu boo nee def yow day fekkee France dafay ubbi septembre. ñooñu nar a def bac bu ñu amee seen bac am na seen préinscription. bu leen état bi accompagner boo ma duñ dem. duñu dem waaw. te boobaa coow li naan rek day gën a yokk si coow mi si coow li daal day gën a yokk. dëgg la. ñooñu tam bu leen mënee soo tamit mu defal leen sous réserve bac. waaw bu ko defee ku am bac rek. incha allah nga mën a dem daal facilement coow bañ a am daal. dëgg la incha allah. ñun nag benn nombre bu ndaw lan. lu tax ñu jaare fii nag xam naa ne autorités yi ñàkk ñu koy déglu. dëgg la waaw. ubbi nañ suñuy porte parce que fu ne lamb nañ fa. parce que gars yi tamit jot leen des fois mooy xaw a. dëgg la waaw waaw. mais parce que dañ naan rek kilifa kenn di ko gàgganti ci mbedd. waaw dëgg la mais tamit bu fekkee tamit da nga fëgg tamit boo sonn tamit amoo porte tamit. boo mënee tamit di yëngal ci fenêtre am tamit pour mu ubbi tamit da nga koy def. waaw moo tax daal ñëw nañ ci yow daal di wax ne daal ñoo ngi lay tàllal suñu ndox ak képp kuy déglu si. d'accord incha allah rabbi. koo xamante ne mën nga nu teg ci yoon daal nga dimbal ñu si daal. incha allah parce que ñoom tamit bëgg nu si dellu si waat daal. dëgg la dëgg la yëppul yëpp image yi rafetul daal. dëgg la incha allah jërëjëf. jégalu baax ci kàddu bu fekk am na loo xamante ne kii na si daal. jërëjëf Mamadou Lamine Mbaye kon xam naa du ñàkk gars yi ñu ngi lay déglu du ñu jël ci ay pexe bu baax a baax bu soobee yàlla. ne nañu suivre mbir mi bu soobee yàlla. ok jërëjëf. jërëjëf sëñ bi Mbaye Mamadou Lamine kon dégg nga ko ci intervention boobu ñoom nag ñoo ngi sàkku ci su nekk am na kenn ku nekk ci ligne bi ñu daal di koy daal salaamaaleykum. waaw Moussa. naam. salaamaaleykum man la Souleymane na ngeen def. waaw Souleymane maa ngi lay ziar. alhamdulilah. jaajëf. waaw bu bëggoon wax ci affaire école privée rek
Ça, je sais pas dëgg yaa ngi fàttaliku mais problème boobu je l'avais soulevé ici à peu près vers la mi-mai. dëgg la donc parce que effectivement man daf ma concerné directement parce que dama am ay jëlbaat. donc ñu may fayal Sénégal. donc seen yaay moo demoon di laajte ay renseignements. parce qu'elle a vu sur le site internet. de l'école de ses enfants que dañuy wax na parents yi ñëw mu dem. ñu ne ko bon xale yi mu leen inscrire pour 2020 2021 tant que fayloo. waaw. ça m'a révolté ma ni nag école bi année bi jeexagul. waaw. kenn xamul fu mu jëm. lu ñuy wax ni ngi dañ ñoo fay te bu ñuy fayee tamit enfin mënuñu inscrire seen doom pour 2020 2021 te fay ñu avril fay ñu mai. tu vois. Moussa. Gouverner c'est prévoir. oui. te boo gisee ministres yi ak président di am ay conseillers. c'est pour ñu leen di xelal. xelal moom mooy lan moom mooy boo nekkee conseiller wala nga nekk un membre d'une équipe. da ngay séntu problème yi nar a am. waaw. nga posé ko sur la table ngeen waxtaan si avant ngay xaar ba problème explosé ngeen di si wax. tu vois yàgg nañ ko fi wax. lii c'est pas normal un contrat boo ko signé ak doomu aadama boo woowee nit mu liggéeyal la sa kër. waaw da ngay dafi liggéey ba pare nga doog ko fay. waaw. voilà bu fekkee liggéey bi matul ngeen waxtaan soit nga fay ko wala nga bañ ko fay am nga ci droit. waaw. voilà kooku dafa leer quoi il y a un contrat moral entre les parents d'élèves école privée yi ñëpp leen xeexal lu leen dal ma métti. dégg nga profit dañu leen war a fay seen xaalis dañu war a fay seen ay factures. waaw. mais là c'est un cas exceptionnel c'est l'État du Sénégal moo tëj école Sénégal yépp donc moom moo waroon indemniser. et l'État a mis un fonds au niveau des banques de 200 milliards. waaw. dégg nga pour ñi am problème ñëpp dem foofu pour déposer seen dossiers yi. écoles privées yi ils font partie des entreprises impactées. y a ce qu'on appelle les entreprises impactées yi nga xam dañu la wax da ngeen dem banque du ngeen sax seen dossier da ngeen koy présenter ñu jox leen xaalis est-ce que 200 milliards yooyu am na wala amul. mais ñoom est-ce qu'ils font partie si loo boobu ci entreprise yooyu la ñu bokk wala ñu ne bokk ci foofu beneen. y a les entreprises impactées. oui l'enseignement bi ci la bokk. y a des entreprises qui sont directement impactées ñoom ci la ñu bokk. voilà ñoo ngi leen wax nañu dem banque ñu déposer dossier dégg nga. boo déposer dossier nag après ñu ko étudier ko voilà. oui d'accord xam naa duñu la fay immédiatement mais dañu la fay dans le futur et puis boo yoree entreprise rek il faut nga yor fonds de roulement au moins. prévoir les aléas. oui. waaw bu ñu la fayee xaalis ngay liggéey bu ñu la fayee xaalis da ngay am dafa am li nga xam da nga koy jël. am li nga xam da nga koy denc. pour problème bu amee ëllëg. dëgg la. il a suffi que problème bi am 2 mois ñëpp daanu ci suuf par terre ça veut dire que les écoles sont très mal gérées aussi il faut le dire hein. il y a un problème. il y a un problème parce que entreprises yi xam ne ils sont bien gérés tey. waaw au moins dañu mën rouler di fay seen salaire yi au moins pendant 2, 3, 4 mois. mais bu ñu la fay xaalis da nga jël nga lekk nga séddoo ba pare ñëw am problème loo xam ne ñuy parents. parents yi ñun dañuy fay. mais on veut participer mais il faut que l'État prenne en charge on peut pas dire aux parents yéen a war a fay problème bi yëpp c'est pas normal. bon pour ñu nekk ci classe d'examen il y a une solution moom. parce que comme xale yi dañuy reprendre. dañuy reprendre juin. juillet août donc mën na 3 mois. donc parents yi duñu fay avril mai juin. mais léegi xale yi bu ñu reprendre 25. parents dañuy fay mois de juin parce que école boo commencé benn weer boo xasee même boo jàngee benn jour si weer bi da nga war fay weer bi yëpp. dëgg la. kooku mooy yoon. léegi xale yi bu ñu reprendre le 25 bii. mais dinañu fay mois de juin bu ñu jàngee juillet. ñu fay mois de juillet bu ñu jàngee août ñu fay mois d'août. oui. jeex na mais mois avril mai bi moom. kooku moom bu yeboon na gars yi xam ni kooku moom parents yi du ñu fay te am nañu. mais ku fayul doo inscrire pour déwén aussi est-ce que loolu. mais non mais si mais parce que boo fay nga juin fay nga juillet fay nga août. voilà wala bu parents yi fayee avril mai. bu ñu fay avril mai kon du ñu fay juillet août. oui c'est comme ça. très bien. oui léegi nag man pour terminer gis nañ que effectivement léegi SOS. consommateur maître Bassona Kane. waaw. il a parlé du problème il y a pas longtemps moo tax boo gisee ñu commencé di ci wax à la télé tout ça c'est parce que effectivement association consommateur yi commencé nañ si wax. waaw ñu ngi ciy xaar ASCOSEN. waaw. maître Bassona Kane jàpp parce que. affaire bi il faut ñu toog waxtaan. dëgg la. dëgg la ñëpp am problème parents yi am nañu xam ne fay leen seen salaire pendant la crise là. ça a impacté tout le monde. voilà affaire bi question de gore la c'est pas question de ñàkk moyen question de principe la quoi. d'accord bu xëy di wax parents yi bon kenn fay ñu am nañu crise amuñu xaalis yéen lay fay loolu c'est pas normal. très bien. voilà merci Moussa merci. jërëjëf Souleymane woote ci Paris ñu jël keneen ci ligne bi salaamaaleykum.
waaleykum salaam wa rahmatullah. tur bi ak fu ñu woowee ku baax. asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam. El Hadj Moussa. naam. monsieur Mbaye Siga. monsieur Mbaye Siga bisimilah. ñu ngi lay ziar bu wér a wér. ñu ngi lay fay ñu ngi lay fay. di la féliciter encore une fois ci sa émission bi. jërëjëf. mu nekk émission boo xam ne Sénégal yëpp ñu koy rafetlu. jërëjëf jërëjëf. mu amal ñu njëriñ lool amal njëriñ askan wi. jërëjëf jërëjëf. waaw donc dama bëggoon rek boo ma ko mayee ma accès sama intervention sur 3 points. allez-y. benn poñ bu njëkk bi mooy par rapport ak plan de résilience économique et sociale bi nga xam ni état da ko mettre en place. waaw pour accompagner les impactés. waaw. boo xoolee école privée yi fi mu nekk nii surtout nag ñu nekk ci formation professionnelle. waaw je peux dire que dañ leen mettre laissé en rade. waaw man nag bon foofu dama am rek lu ma xaw a jaaxal. naka lañ mën a yenn couches yi nga xam ne ñi yenn secteur d'activité yi ñu mën leen accompagner à coup de milliards. oui. ñuy mën a xool école privée professionnelle di leen naan dañ leen jox 1 milliard. am na sax ñu ne 300 millions la amaguñ ci lu leer. mais quoi qu'il en soit formation professionnelle dafa nekk secteur boo xam ne état daf ko war a accompagner. oui parce que dafa nekk un puissant levier boo xam ne buñ ci appuyer dinañ mën a accompagner le développement économique. dëgg la absolument donc dañ ko war a traiter avec beaucoup d'égard. accompagner leen à tous les niveaux. donc tey jii boo amee ñu war a bénéficier ci plan de résilience boobu. je pense que ñoo ci war a jiitu. absolument parce que gis nañu mais déjà yéen école formation yi gis nañu daanaka période bii ngeen di woñ seen xarafteef di créer ay jumtukaay yoo xam ne daanaka ci wàllu Covid bi rek yooyu gis nañ ko ci école yu bëri comme seen école sax daanaka. waaw effectivement. parce que xam nga bu ñu nee formation professionnelle dafa war a feeñ say jëf feeñ ci askan wi. ñun à Siga depuis bi ñu nee le 2 dañuy démarrer ñun pare woon nañ pour démarrer. bu yàgg parce que dañoo mettre en place un dispositif boo xam ne dañuy sécuriser les étudiants les professeurs et l'administration képp kuy dugg ci école bi ci kattanu yàlla. yàlla mën na dogal mën nga fa bañ a jëlee jàngoro te boo ko fi nit mën na fa bañ a law. ndax boo ñëwee ci buntu école bi rek am na benn portique bu ñu fa teg. waaw portique désinfectant bu xam ne ñun ñoo ko créé au niveau de l'école avec notre département génie civil génie élect. macha allah. boo ñëwee da lay désinfecter sa corps yëpp. say dàll say yaram say yére yi yëpp. ngay dem ci lave-mains automatique bu xam ne da lay génneel gel te doo ubbi dara nga dem ci robinet bi mu raxas la nga dem ci nu mu tuddati séchoir bi mu séché la. am ñu defar suñuy thermoflash. thermoflash yoo xam ne made in Siga. c'est-à-dire yooyu dafa baax ñu koy wax. ndax di ko fësal waay c'est vrai ñu xam ni tey jii Sénégal ñi ngi jàng mais jàng bi tam mi ngi jëriñ. ñu koy mettre en application. te Covid bi tey jii dafa réveiller la créativité. désormais ci jeunes yi ak ci professionnels yi. dëgg la. voilà donc loolu nekk loolu xam ne tey ñun mettre nañ ko en place te incha allah rabbi. am nañ yaakaar ni le 25 itam bu ñu démarré. loolu lépp dispositif boobu mettre nañ ko en place donc dañu war a mën a démarrer en toute quiétude. léegi deuxième point bi nga xam ne ci laa bëggoon accès aussi sama intervention mooy. enseignement en ligne. à distance bi tey jii ñu ngi koy prôné développé baax na. man mi en 2017 participé naa à Saly avec l'enseignement supérieur. ministère de l'enseignement supérieur et l'USAID ERA. ci séminaire boo xam ne c'était pour mettre en place les référentiels des formations à distance. et même les modalités d'accréditation. donc di ngeen la mën a accréditer en formation présentielle noonu la lay accréditer en formation à distance. donc loolu ça existe. mais le problème mooy que la mise en œuvre. mais tey jii bu ñu xëyee rek bëgg na développer rapidement ci en moins de 2 mois. ne Sénégal nañ développer enseignement à distance. ça va poser problème parce que y a des. mais am na zone yoo xam ne le problème de l'internet déjà gab bi. voilà cette fracture numérique là qui n'est pas réglée. am na ay classes yoo xam ne ñi ngi jàng mais am na classes yoo xam ba léegi mënuñu jàng. parce que les étudiants ñi ngi sont dans les fins fonds du Sénégal. boo leen waxee pour nga jot leen sax problème la. boo ci koo ci wax danaan man dama am problème connexion am na xam ne naan man aw ma portable Android. dina aw ma sax ordinateur portable. donc mu nekk lu xam ne il faut que ñu préparer ko. pour mën ko développer mu mën a toucher à tous les secteurs mën a toucher à tous les étudiants. mais c'est quand même lu am importance te lu intéressant la te bés bu ñu ko développer comme il se doit. dina dimbali bu baax. même en dehors ci li nga xam ne mooy problème yi ñu am ak yooyu mais pour yeneen année yi di ñëw mën na tamit régler beaucoup de problèmes. mën na régler beaucoup de problèmes. sincèrement man vraiment je suis pour le développement de la formation à distance. mais nag dafa am
ay prérequis yoo xam moom lay àndal. ñu mettre ko en place préparer ci personnel yi. préparer étudiants yi préparer professeurs yi. am na ay professeurs yoo xam ne mënuñu koy utiliser c'est pas possible. dëgg la donc loolu problème la. mais man je suis d'avis pour que ñu développer ko. parce que njariñ rek lay doon. surtout nag avec les professionnels. boo xoolee ñi nga xam dañ nekk en entreprise di liggéey. bëgg eggali seen jàng. te mënuñu ñëw ci école di jàng ñooñu enseignement à distance bi dina leen dimbali. absolument très bien sëñ Siga. troisième point bi Moussa may daanalee foofu. mooy nu mu tuddati rentrée bi nga xam ni mooy le 25 bi. damay invité mes collègues chefs d'établissement. ñu prépare parce que état quand même bu xasee ba joxe. ndigal dañoo war a jëfee bien vrai que nag ñun ñëpp xam nañ ni métti na suñu côté ñëpp métti na école yi amuñu accompagnement bi ñu war a am étudiants yi fayuñu élèves yi fayuñu mais nag ñun mënuñu bàyyi suñu vocation parce que mooy jàngale donc dañoo war a jug dem jàngale ji dana métti lool mais nañ góorgóorlu dem jàngale ñaan yàlla mu dimbali ñu jàppale ñu te parents yi aussi bàyyi élèves yi ak étudiants yi ñu dem jàngi jàng moo fi nekk. moo fi nekkoon démb. moo fi nekk tey te ëllëg incha allah moo fi continué. absolument oui. jërëjëf Moussa jërëjëf ñoo lay gërëm sant ci intervention bi lu am solo la kon ci fànn nga xam ni moo jiite ñoom bokk ci kuréel yi jiite école formation professionnelle yi ba tey rek ci 88 628 98 98 ba tey bu nekk am na ku nekk ci ligne bi ñu daal di koy dalal sur seen rajo Sud FM yéen a ngi seen biir émission loo ci xam ñuy waxtaanee tey li jëm ci wàllu reprise bi loolu lañ ci xam waaye tamit teewut dégg nga tamit yeneen jafe-jafe raxasul dugaale na ci muy jëm ci wàllu diggante école privée yeeg yooyu xam naa nag waa CAPEC ñoo ñuy déglu ak ñi nga xam tamit ñooy ñi yor wàllub wéjur yi war a fay voilà ñu jël ki ci ligne bi salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah Moussa maa ngi lay nuyu man la Baara maa ngi wootee Ndakaaru. sëñ Baara bisimilah. maa ngi nuyu El Hadj Boy Diaw. ñu ngi lay fayal El Hadj Malick Sall ca Italie. état bi daal moo sonn. yow. waaw. nit ki jël na immeuble jàmbur. dajale xale yi doon taxawaalu mënuñoo jàng. ubbi école privée. war a fay weer wu dee location. war a fay courant ndox. femme de ménage ak ñooy nettoyer. lépp mu war koo fay di fay ay professeur mbas mi ñëw na di lu bette dal ci kaw nit ki. waaw. nga ne ko mois yooyu élèves yi duñ ko fay. lu tax. waaw yéemel da nga naan élèves yi kat bindu leen. waaye nag état bi na dabaatal privé yi. compenser leen ñu seet nan la ñuy def élèves yi mois yooyu ñu compenser ñoom nan la ñuy def ba dugal ko ci biir li élèves yi war a fay. waaw. boo yoree oto. fay assurance 1 an. mar day taal yi nga génn fi oto bi paan. nga dem garage 3 mois. da nga dem ci assurance bi ne ko remboursé ma 3 mois yi ma gaare. déedéet. alors transporteurs yi ñu remboursé. waaw. dimbali leen ñoom ñooy accidentel dëkk bi parce que oto yu bon la ñu yor yu war a gaare ñu bàyyi leen ñuy daw di am visite technique. ñooy blessé nit ñi kenn du leen fay. lompañ loo neenu réew mépp ñu ngi feebar. bu gàmmu jotee ñu yokk paas yi doublé ko. waaw. bu màggal jotee ñu doublé paas yi. état bi di ko xool bàyyi leen di leen toléré parce que réewum tolérance la ñu nekk kenn waxu leen dara. pourtant jox leen seen xaalis ñu séddoo ko. dëgg la. seen chauffeur yi duñ ci laal. chauffeur bu dem aller retour am loo manqué ñu la jox ma samay caabi. waay dàq la comme un mal propre. état bi xam lépp bàyyi leen ci. ñuy def lu leen neex réew mi. lu ñu wax ñu ne état. waaw au nom de quoi. waay. état bi dafa mën buntu kër gu dem mu teg fa saaku ceeb. boo jëlee 10 tonnes 20 tonnes yóbbu ko ci dëkk. te soxla fa 30 tonnes doo xaar ba 30 tonnes yi man nga doog a tàmbali joxe. boo joxee ñenn ñi ñu ne waa APR yi lañ ko jox. doo xaare pour mu mat ñu ne nañ joxe ceeb bi boo joxee ñi soxla. mais sëñ Bara kii nag dafa waxoon ni mbir yi mate na. ma ni. waaw. Sénégal 547 départements. am na fi yoo xam ne yii da nga ko gis ci ab dëkk fekk ne ca biir communauté rurale yi la jëm. waaw mais Mansour Faye moo taxoon ni moom mbir mi 15 jours ay saa yu koy eggalee. waaw
amuñu 4x4 yu ko mën a dugal ca biir àll ba. amuñu ay 4x4 2 pont ay camions yu ko mën a dugal ca àll ba da ngay def ndànk tey. waaw yëf yi du loolu état bi lii def ko bett. li muy génnee gën a métti avion yi gaaree damatuñu ñoo gën a métti. ñi nekk fi seen i kayit bi jeex mënuñoo dem seen dëkk ñu leen di laaj ay billet avion 800 000 1 million. moo gën a métti. dafa am ñoo xam ne dañoo nekk si dëkk bi lu leen neex la ñuy def. ba pare ko wax ñu jóg yuuxu di la indi li fitna. fii leen fi gis ay organisation yoo xam ne yii nee na ñoom ñooy fal président ñooy folli te dañ leen fee bàyyi ñu def lu leen neex. ñooy yokk prix yi ñoo koy wàññi. ñooy def lu leen neex. mais Sénégal loo wax ñu ne état. état war na góorgóorlu. am na yoo xam ne war na ko compenser. war na ko répertorier. dem nag xam ne ñii ay blessé lañu de guerre fi ñu jaar metti na. mu seet nan la koy régler même bu dee à la longue lay doon. na leen fayal courant na leen fayal ndox na génne xaalis jox leen ainsi de suite. mais na xale yi dem jàngi. dëgg la. bu dul woon école privée yi nga xam ne mat nañu 2000. xale yi ci mbedd yi lañuy nekk di agressé. dëgg la ñii ay woyu la ñuy doon. ñii ay sàcc lañuy doon. bu ëllëgee avenir réew mi moom la ñuy hypothéqué. yéeme na. nañuy wax lu am solo te fàtte suñu bopp. waaye koo ci gis boppam rek koy tax di wax. dëgg la jërëjëf. voilà. jërëjëf Bara ci intervention bi kon ñu jël ñeneen ci ligne bi ci 88 628 98 90. salaamaaleykum salaam. maaleykum salaam. kooku. sëñ Moussa maa ngi ziar. maa ngi lay delloo ziar. monsieur Sow. monsieur Sow bu. Dakar ñu ngi ziar bu baax. ñoo ngi lay sant yàlla taarikala Sow. Moussa man daal li ngeen di gërëm seen émission bi. jërëjëf. ak ñu ngeen di participer vraiment ci développement réew mi quoi. absolument jërëjëf. mais mbokk moomu génn. xam naa ne xalaatam la wax. mais yaakaar naa aussi affaire bi moom. ñëpp ñoo ci war a jàpp. dëgg la. parce que lu yàlla indi la du dëgg. waaye le premier responsable aussi mooy l'état. parce que moom moo defloo nit ñi loo xam ne li nit ñi mën nañu ko. oui. kon école privée yi aussi dama jàpp ne nit booy liggéey tamit war nga jéem a fexe li ngay liggéey mu lew. ñun waruñu leen gàddul seen i charge. oui. ñun dañu am ak ñoom contrat boo xam ne bii contrat boobu dañu ko war a sàmm. moo ñu sàmm jàngal suñuy doom ñu fay leen. waaw. comme état bi nag moo arrêté lépp. moo war a gàddu lépp. moo war a gàddu lépp. bu fekkee ne dafa leen war a gàddu ndox ak courant ba pare daal di ne ñi nga xam liggéey mu fay leen 70%. ci seen salaire. na xool loolu nu mu koy lijjantee. waaw mais borom kër yi nga xam ne ñoom dañ leen a confiné woon ñoom tamit te teewut seen salaire dara wàññeeku wu ci ñooñu tamit war nañoo mën a fay ñeneen ñi tamit pour ñooñu tamit. exactement loolu mun naa ko comprendre moo tax may wax ni ma ne. waaw ma ne c'est-à-dire dafa am benn contrat bu leen lié woon. waaw logique. xam nga moom ma joxe na exemple ci assurance oto. waaw. mais sa assurance oto bu paanee sa oto bu paanee. boo ko delloo ci maison d'assurance bi. nga ne ko sama oto dafa paan. waaw dañ koy arrêté. dañuy arrêté assurance bi. ba nga ñëw jël siwaat ko. li bañ koy mooy nga téye sa assurance te joxewul la ko. waaw. mais soo ko ñëwee jox leen nga ne leen kat man oto bi ma yoroon dafa paan te yaakaar naa fii ak 6 mois du réparé. dañ koy téye assurance bi. bloqué la ko ba booba. bloqué la ko foofu. boo ñëwee ba bi nga xam ne moom nga ko bloqué woon ñu commencé à partir de là-bas. très bien waaw. yaa ngi dégg. c'est-à-dire affaire bi dañu xam ne nañu gëm yàlla ñu xam ne lu yàlla indi la. dëgg la oui absolument. ñëpp ñu delloo yàlla njukkal ñaan ko mu tegg ko ba pare nag état bi mooy le premier responsable moo war a jël li mu war a jël yëpp. xoolal li mat 2000 écoles privées nga di leen jox 1 milliard. waaw xam nga loolu c'est gauche quoi loolu kenn xamul lan la. xamaan nga su la ñu diggoon ay factures yu ñu war a fay. ay factures courant ak ndox. biñ demee SDE dañ ne 4250 la ñuy jël. yaa ngi dégg. biñ waxee affaire courant bi biñ demee dañ ne woon ñi nga xam ne ñoo yor woyofal 17500. ku doon fay 60000 par mois ñu jëlee 17500 ba ñëw dañuy jël lépp. mais ñoom wax yooyu ñuy wax di jàpp nit ñi ay dof loolu la ñu war a bàyyi. waaw. c'est-à-dire nañu teg nit ñi fi ñu leen war a teg. waaw jàppale ni ñu leen war a jàppee. parce que nit ñi aussi jox nañ leen lépp. dëgg la. mais ñoom joxuñu leen dara parce que xoolal ndimbal bi. depuis kañ la woon. waaw. nit ñaa ngi jooy àll baa ngi nii demal. non y a problème. jotuñu dara. di sonal nit ñi fii. gouverner dañuy wax ne c'est prévoir. xam nga même si gouvernance da nga war a def ay bàyyi ay traces yoo xam ne ëllëg su problème amee nga mën a stocké nit ñi foofu. dëgg la. mais ba ci terrain yi ñuy jaay nii. demee bu Sénégal amoon problème nit ñi dañuy am jaaxle. école yi ñu dugal léegi nii par exemple ñi nga xam ne ñooy war a dem te nawet bi am na ñoo xam ne ñu bëree bëri si école yi ñuy dëkk.
nawet bi commencé na déjà. waaw. yooyu su ma jëm ak moom sëñ bi damay laaj rek dafay ñu bëgg ubbi école yi encore. yéeme na nekk problème. waaw yéeme na trop. y a problème boo xam ne dañu war a xool réew mi ñu teg ko. ñi nga xam ne ñooy technocrates yi xam nga. parce que réew mi y a trop de politique politicien quoi. waay waay xam nga. dañu war a xool ñi nga xam ne yàlla jox na leen xam-xam. ñu xalaatal réew mi. ñu teg réew mi ci yoon. dëgg la dëgg la teg nit ñi aussi ci yoon. parce que réew mi teguwul ci yoon nit ñi aussi ngeen baal nañ ma baal ni ñu ko war a wax nañ ma baal mais teguwuñ ci yoon. moo tax pour ñu avancer ñun dina jafe trop sëñ bi. yal nañu yàlla dimbali yàlla suturaal nu. jërëjëf sëñ Sow. vraiment yàlla may ñu jàmm jërëjëf Moussa. jërëjëf ñoo ngi lay gërëm sant. ñoo lay gërëm sant ci affaire boobu nga xam ne intervention bi am nañ ko ñu jël keneen ci ligne bi ci 88 628 98 98 bu nekk am na ku nekk ci ligne bi ñu daal di koy dalal si seen émission loo ci xam. bisimilah. allo. allo salaamaaleykum. maaleykum salaam. waaw. sama na ngeen def. ñoo ngi sant yàlla ku baax. alhamdulilah alhamdulilah. tur bi ak fu ñu woowee. man la monsieur Ndaw. monsieur Ndaw. waaw dama bëggoon intervenir. ayca bisimilah sëñ Ndaw. waaw en fait man de damaa jàpp ni c'est l'État qui a fait un mauvais diagnostic ci bi situation bi amee. pandémie bi commencé parce que j'en veux pour preuve bi ñu paree dañu ne les seules entreprises impactées. ay hôtel la woon nag ak transport. waaw mais soo ko seetlu au départ dañu ne woon kii bokk kenn boolu fi woon école alors que donc école état dafa wax ne nañu tëj. nañu tëj yi. Bon c'est par la suite la ñu toog la ñu dugal école yi et en ce moment même donc durant problème bi mu amee ñoom aussi dañu continuer doon nañu jox entreprise impactées yi ñu waxoon notamment le transport parce que jox nañu AFTU jox nañu Dakar Dem Dikk parce que ñoom en fait bi tax ñu jox leen c'est parce que ñooñu mën nañu seen laan ñu réy na xam nga transporteurs yi xam nañ seen doole ci dëkk bi. donc pour un oui ou un non donc dañuy grève. te suñu grève dañ leen ci boole. donc ñooñu dañ leen yëg moo tax ñu jox leen. puisque les écoles privées ñoom organisé wuñu woon à part l'école à part les écoles catholiques. donc moo tax ñoom kenn faalewu leen c'est ça la réalité. xam nga donc suñu jógee di joxe ay kiraay 1 milliard ak yooyu. waaw 1 milliard 2 milliards ça c'est rien du tout parce que man su ma xalaat ay écoles yoo xam ni ñoom mën nañu. mais je pense que ñoom organisé wu ñu parce que ñoom am nañu à 3 mois de salaire mën na absorber parce que le 1 milliard yi ñu wax mën na absorber parce que le tiers. xam nga donc loolu ça c'est rien du tout par rapport ak besoin yi. et soo xamee ni école amee importance si dëkk yow nga joxe nga xam loolu nga joxe cela veut dire que yow bëggoo sax nit ñi avancer bëggoon nit ñi avancer bon dëkk bi avancer laa bëggoon wax et aussi bon dégg naa kenn naan di intervenir ak maître maçon la kan naan ay waruñoo fay man bon en fait moom dafay en fait war na su amit soo xamul da ngay laajte wala ba noppi parce que yow soo waxee parents ne du ñu fay alors que les parents ont déjà investi pratiquement le semestre même si ñuy fay nañu au moins le semestre nga ne du ñu fay second semestre bi mais suñ ko fayulee mais donc li ñu investir premier semestre dafay yàqu parce que xale yi mën nañ a passé parce que seen semestre kenn du ko validé donc li ngay wax mooy da ngay xool dans quelle mesure la nit ñi mën a waxtaanee ba parents yi fay état bi dugal ci loxoom xam nga ba nga xam ne dinañu peut-être dina mën a atténuer et aussi l'école yi def un effort parce que c'est vrai que elle n'était pas préparée pour affaire bi parce que ñoom ñëpp mënu ñoon développer une plateforme éducative pendant la période am na ñu ko def am na ñu ko deful mais waxtaan am na c'est-à-dire mën nañu yokk année scolaire wala ñu teel a tijji année prochaine def 2 mois 3 mois pour rattraper et ensuite continuer parce que école bi il faut que ça continue nga xam ne ay charges yoo xam ni mën ta wàcc école bi xam nga notamment les charges salariales les charges locatives et tout ça yooyu mën ta wàcc école bi donc yooyu li gën mooy ñu waxtaan ba nga xam ne parents yi dugal seen loxo fay état bi jàpp ci ba ñoom ñu mën a passer ce cap je pense que loolu mooy wax bu responsable mais du wax naan ay du ñu fay ak yooyu xam nga ay choses rek pour ñu xam ne yaa ngi taxaw mais loolu du waxu nit ku responsable voilà loolu laa bëggoon wax jërëjëf sëñ Ndaw ñu ngi lay gërëm di sant si intervention bi ci seen rajo Sud FM ñu jël peut-être le dernier wala avant dernier auditeur salaamaaleykum waaleykum salaam kooku Abbas Ndour
Abbas Ndour waaw Abbas Ndour yow yaay. président CAPEP Guédiawaye coordonnateur des collectifs des écoles privées. ah d'accord na nga def sëñ Ndour. sant yàlla Moussa maa ngi lay ziar bu baax. ñu ngi leen delloo ziar. waaw dama bëgg a intervenir par rapport ak. waaw sujet bi ñuy discuter. problème école privée yi. waaw. parce que ñun responsable lañ ci. ah. c'est vrai que depuis démb ñu ngi wax affaire école privée dañuy imposer parents ñu fay 3 mois yu ñu jàngul. waaw. mais loolu aussi foog naa ne baax na nit ñi gëstu ba xam li ñuy wax. école yi nga xam ne ñooy wax parents yi ñu fay seen 3 mois yi parents yooyu bi xaar seen doom yi di dugg dañoo signé ak école yooyu contrat yoo xam ne dañ ko lire ba xam li ci ne. ba ñoom dañoo engagé wu pour fay quelle que soit la situation. mais nag bugg a jël école yooyu méngale ko école Sénégal yëpp loolu aussi wax loo xamul la. am na école yoo xam ne actuellement liñ mën a imposer parents yi mooy mois de mars bi nga xam ne xale yi toog nañ commencé nañ ko te yeggul weer boobu dañ ko war a fay. te gis nañ li ëpp ci élèves yi fay ñu weer boobu weer bi ñu bàyyee. am na ñoo xam ne weer bi dañ koy fay jiital ko donc ñooñu fayoon nañ mars bi avril lu ñoo waroon fay. waaw am na ñoo xam weer bi day dee ñu doog koy fay. donc ñi nga xam ne dañoo bàyyi au mois de mars élèves yu bëri fay ñu weer boobu. parents yi dañ ko war a fay. donc li ñuy discuter actuellement nii. waaw c'est une infime minorité d'école par rapport ak école privée yëpp. mais yéen seen kuréel gi maanaam ñan la ëmb ñi laaj ñooñu bokkuñu ca wala. non mun nañ ciy bokk sax mais amuñ charte boo xam ne école yëpp dañoo tëdd ne loolu mooy loi bi ñuy doxal. waaw école bu dafa am nu muy doxee. problème mu paiement yi mais dama xam ne ñi nga xam ne ñooy imposer parents ñu fay seen 3 mois yi. ñooñu daf ma wóor ne parents yi ba ñuy dugg xam nañ condition bi jox nañ leen contrat ñu lire ko après. donc ñooñu engagement bu ñu war a respecté la mais nag jël loolu bugg a wax ne école yëpp noonu la mel. parce que école bu ñu doon tey ñun duñ soxla état di dimbale ñu. mais yéen lañ dimbaloon keroog milliards ngeen gedd ko. waaw c'est moom laa la bëgg see dama ne la bu doon école yi ñu ngi continuer ñu ngi dinañu woon ne dañ jot 3 mois de salaire yooyu. comme ni ko waxee. waaw ñun état bi bu ñu dimbal sax dañ continuer mën a liggéey. mais nag état bi ñàkk a encaissé 3 mois yooyu noonu moom moo tax école yi am problème. léegi nag bu ñu xaymaa perte bi nga xam ne moom la école yi am mu toll ci 12 milliards état bi jox ñu 1 milliard. waaw loolu fajul suñ problème. yéen ñaata ngeen xaaral ngeen xaw a takku. waaw milliard boobu école privée catholique yi si lañ bokk. école franco-arabe yi si lañ bokk enseignement privé laïque si lañ bokk. donc loolu aussi nit ñi dañ ko war a xam bu baax. milliard boobu lépp luy dimension école privée si la bokk. franco-arabe yi si lañ bokk. franco-arabe yi enseignement privé catholique si lañ bokk. enseignement laïque si la bokk. mooy ñi nga xam ni am nañu reconnaissance quoi école privée yu am reconnaissance yi. non pas reconnaissance. waaw école privée dafa am ñetti dimension dafa am école yoo xam dañu am récépissé de dépôt. waaw moom école yooyu déposé nañ seen kayit. ñu ngi xool seen dossier. donc nguur gi wax na leen mu ngeen commencé liggéey. en attendant waaw ñu leen di jox. am na école yoo xam ne xool nañ seen kayit benn normal lañ jox nañ leen autorisation. am na école yoo xam ne jox nañu autorisation mais am nañ beneen dimension mooy école yi nga xam ne ñu ngi fay impôt. di fay caisse de sécurité sociale. nekk à jour école yooyu ñoo am reconnaissance. waaw mais remplir conditions yi aussi taxul nga am reconnaissance automatiquement. oui. mën nga remplir conditions yi toog lu mot 5-6 ans doo am reconnaissance. donc ñetti dimension école mais est-ce que looloo tax tamit ndàmpaay li xaw a tuuti moo tax ñu xool. voilà très bien parce que école yooyu toll nañ lu mot ñetti junney école. 3000 écoles. 3000 écoles waaw. voilà donc ndàmpaay loolu bu ñëwee ñun biñ ko xaymaa école bu ne ñeenti weer yi yaa ngi ci am lu mot 350 000. mu toll 90 000 par weer. oui donc bu ñu xoolee nag école privée li mu représenté ci éducation Sénégal 42%. téeméeri élèves yoo jël ñeent fukk ak ñaar yi ci état ci privé bi lañ ne. donc secteur bu mel noonu foog naa ne kooku gën a loru amul. moo tax ñuy tàllal loxo monsieur le président de la république ñaan ko dimension bi école privée am jàppale bi tolloo noonu. pour ñu mën a continuer parce que li may wax ni am na école yoo xam ne actuellement ñu ngi leen di menacer pour génne leen kër yi ñu nekk. parce que borom kër yi mënatuñ xaar. mais yéen ñi war a def classe d'examen nag mbaa di ngeen ko mën a matale yéen ñi ubbi tekki 25 bi ñu wax. mais Moussa li gën a doy waar sax gis nga bi ñu waxee dañuy reprendre le 2. suñu enseignants yi ñu bëre ñoo xam ne duñ ñëw tant que fayuñ leen. mais ñu waxtaan ak ñoom convaincre leen ba wax leen suñ mission bi ne leen nañ ñu ñoo jàppale xale yi. yaakaar ne buñ commencé état bi dinañu jàppale ñoo jox leen seen xaalis. moo tax lii bi mu amee dafa créer benn problème. ñoom ñu ngi ne est-ce que ñun buñ ñëwee dinañu mën a fay parce que ñii li ñu leen jox mënuñu régler seen problème dañu ciy fay. donc problème yi dafa bëri beneen bi aussi. waaw mooy boo jëlee école privée yi comme li ñu war a mesure sécuritaire yi ñu war a def. waaw et classe bu ne doo jël lu mot 20 élèves. waaw donc yow boo jëloon benn jàngalekat. mu yoroon sa benn classe boo xam ne 40 élèves ñoo seen wala 50 yow obligé classe boobu nga xaaj ko am ñetti salle. pour nga mën a respecter normes sécuritaires yi. d'accord les par table.
ñetti salle yooyu boo ko defee tu es obligé nga soxla ñetti enseignants. or benn classe bi mooy fay benn classe bu fayee du mën a jël charge ñetti enseignants yooyu nga xam ne dinañ ñëw pour liggéey si. donc problème yi dafa bëri donc moo tax état bi rek moom moo ko mën a régler. kon daal moom na trancher le débat avant le 25. loolu moo ñu gënal. avant le 25 balaa ñëpp coow di si judduwaat mu toog waxtaan ak ñëpp ñi nga xam ne ñooy ñoo ngànk njàngale bi muy privé yeeg muy li ci nekk dafa bëri te nit ñi xamuñ ko. ñu bëri dañuy wax ñun dañ nekk si terrain bi xam li ci ne. waaw école yi ñu menacé xam nañ ñaata lañ xam nañ fuñ toll. enseignants yi waxoon ne duñ jàng bañ convaincre leen ñooñu xam nañ ko ñu ngi waxtaan ak ñoom. parce que buñ sañoon dañuy continuer suñu liggéey. dëgg la buñ ñun dañoo yàgg di continuer liggéey te état bi jàppale wuñu si dara. d'accord mais kon 1 milliard yi daal moom bokkut ci li nga xam ni daanaka ci li ñu war a ndàmp pour nag seen parents d'élèves yi mën a soulager wu ci 3 mois yooyu daal bokk ci kon daal nañ ko yokk bu ñu ko yokkee est-ce que ngeen bàyyi parents d'élèves yi bañ a fay loolu. waaw mais xam nga ne bu ñu la joxoon loo xam ne comme impacté nañ. impact bi ñu ne 12 milliards la. ñu jox la loo xam ne wóor na la yow di nga si mën a démarrer waat régler sa yenn problème yi. kon kan waaw. mais loolu du am problème. dëgg la waaw. parents d'élèves yi nga xam ne nag ñoom dañ engagé woon pour fay même bu ñu nekkee ci situation nañ dem ca école waxtaan ak borom école ñu trouver solution. waaw parce que li leen boole moo ëpp xaalis mooy xale yi. dëgg la waaw dëgg la te lii day passé lii quelle soit la situation day passé. waaw donc warul nekk source boo xam ne diggante parents d'élèves ak école day am ay dëng ak ay yàqu-yàqute. la preuve élève bi dina génn école bi continuer jàng mais continuer téye ay relation ak waa école bi par relation bu rafet la. dëgg la dëgg la moo dañ ko war a gérer ak beaucoup de philosophie ak beaucoup de grandeur. dëgg la jarul ñuy wax nii ñi signé xam nañ liñ signé moo tax école yi aussi am droit da nga war a fay. comme jamono métti nag nañ dem si borom école waxtaan ak ñoom ne leen ñun kat li leen dal moo ñu dal mun nañ def nii ak nii dañu ko nangu. pour l'intérêt des enfants. mais une fois de plus fi ñu toll situation bi état bi rek moom moo ko mën a régler te ni mu koy régler. mooy mu jàppale école bi jox leen loo xam ne dañ mën a régler seen problème pour mën a continuer waat. bu nekkutoon mbas mi nañ doon liggéey démb ak barki démb noonu la ñuy continuer liggéey ba léegi. ñu ngi doon fay suñu enseignant doon fay suñu personnel lii nag dafa ñëw dal si kaw ñëpp. ñëpp loru si te foog naa secteur bi gën a impacté mooy privé. dëgg la waaw boo gisee coow li bëri yëpp loolu moom moo tax donc ñu ngi tàllal loxo président di koy ñaan di yaakaar na aussi. dimension bi dina ko mën a jël en compte ba mun a jàppale. jërëjëf si tel n'est pas le cas buñ génnee si lii. njàng mi dina sooxe li tax dina sooxe mooy école privée li mu mënoon du ko mënati. dëgg la école ya tëj xale ya nekkoon foofu dañuy gën a taxawaalu. li ci lalu daal ci conséquence bëri na. jërëjëf moo tax daal nañ gérer situation avec beaucoup de grandeur ak beaucoup de philosophie. jërëjëf yenn coow yi jaroo ko daal ak quelle soit la situation incha allah dina jàll te rafet rek moo si war a am. jërëjëf diggante parents et c'est des partenaires démb la woon avant tey li leen boole xale yi la. waaw dëgg la te parents yi niñ ci amee wàll ñun noonu lañ ci amee wàll balaa nga koy xam sax nga encadré élève ba mu réussir. ndeysaan wallaay satisfaction bi nga ciy am mu lu toll noonu. waaw wallaay ndeysaan donc ñun satisfaction boobu rek lañ ci am moo tax nañ tàll loxo ñëpp ñu jéem a comprendre man je te donne un exemple Moussa suma école am na parents am ne weer bële dee mois d'avril bi dañoo ñëw di may fay ma ne leen mënu ma leen ko imposer parce que jàngu leen ñu ne ma déedéet dañ la war a jox parce que da ngeen war a dund. ndeysaan wallaay billaahi ma wax ñu dañ la ko war a jox xam nañ ne jàngule waaye dañ la ko war a jox da ngeen war a dund. xam nga ñun ni ñu comprendre ñeneen mënuñ comprendre noonu. dëgg la ndeysaan man aw moon engagement bu mel noonu mais ñoom ñoo xam ak seen moralité. waaw xam ne ay responsable ñoo fi ne école bi ñu yaakaar ñoom dañ ñoo jàppale la bu waxoon ne ñooñu bu ñu amoon moyen yoo xam ne dañ ñëw jox la ne la fonctionnel ba pare dinañ ko def. jërëjëf donc nañ gérer situation ak beaucoup de responsable. jërëjëf ñu ngi lay gërëm nekk ci maanaam kuréel yi ëmb école privée yi kon mbokk yi xam naa fi la njëkkatee jotaay waaye nag tamit doléance ñi nga xam ne ñoo di ustaas yi Adama Ndione nag moom waroon na wax jàngalekat alxuraan yi ñoom tamit nu ñu leen war a ndàmpee ñoom ñëpp ñoo ngi koy jooy ñu dimbali leen ci fànn woowu ñu wax ci bu baax a baax ndaxte loolu tamit dina leen dimbali bu baax a baax waaw ñu mën leen a ubbil leen ne buntu ñoom tamit ñu mën cee gis seen bopp ndaxte ñoom tamit wax dëgg yàlla toog nañu ay weer jàngaluñu xale yi ci alxuraan yi ci quartier yi te loolu tamit loolu wax dëgg yàlla waaw ñu dimbali leen comme ni ñu ko defee ci école privée yi rek ñenn ñi dem ak seen xol yu laab dimbali jàngalekat yi nañ jàppale tamit jàngalekat alxuraan yooyu dara dugg seen poos yi di leen dig daje incha allah samedi bii di ñëw ci beneen waxtaan sur seen rajo Sud FM jërë ngeen jëf.